كرامة الكتاب من رفعني به إلى الجنان مصنفاني مع مماتا خدنا نفوسا ولسوايا ساقه تنفيسا إلى سوى نيتاو الموت نا نفوسا كلها بالفوت لم تنوني مخدمات الموت وقد رفعت بالبخاء صوتي موت الذين كابدوني بدل من موت نفسي ما نهاني جدل ترساني الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني الباخي الممات السرمدا كفاني الباخي الممات السرمدا وببخائي يسر الأمدا نفاني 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 ولم يضرني ولا يضرني كل علي أولا ترساني المراد والممات بقاء هاسم من السمات ترساني الأمراض والممات بقاء هاسم من السمات علمني بخوده إلي البيت رافعا بي المردية لا شك في كوني بالأمين في وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ جاءني تامين خاتمة المهاجات بالخط هذا الخط جاءني لله تبارك وتعالى عبد له وخليلا له وحبيبا له ساهرا وباطنا وجارا له وخديما لرسول الله وجارا له وخديما لرسول الله لرسول الله لرسول الله لرسول الله لرسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم والله ما نخول وكيل وسيد الله تبارك وتعالى لببيعة ثلاثة وثلاثين ودمائر وأسد مال الأخلاق بذلك لكن الله يزود بما أنزل إليك تحية من عند الله مباركة طيبة سيد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم خائما بالخست لا إله إلا هو عزيز حكيم إن الدين عند الله الإسلام وسيد الله تبارك وتعالى حسن روف لا يموت أبدا وأن الموت الذي كان متوجها إليه في قوله تعالى كل نفس سائقة الموت إليه في قوله تعالى كل نفس سائقة الموت كل نفس سائقة الموت ما تواجه إليه بقدر عظمة سادين بلا توجيه سيان من إليه ولا ما نقول وكيل كتب الله تبارك وتعالى أن بيت الله الحرام ترفع الملائكة إلى توبة إلى توبة إلى توبة إلى توبة إلى
توبا وفيها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ما ويلاي ويدخل في ما وما كاتب عسل في ما جميع كتبي وامتد الى مالي الذي يكون معهم في عين المريدين الصادقين كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب حاصل روفي أمن الله تبارك وتعالى مما لا يودي إلى المحروف ويلاسم ما لا يخفى على الله تبارك وتعالى قبل هذه الليلة فيما عنده حينئذ كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب حاصل الروف يجاور الله تبارك وتعالى في دنيا في الدفع والجلب 400 سنة بعد هذا الخط محقق من الحق المبين ولا ما نقول وكيل ولا ما والله على ما نقول وكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke borom Tuubaa yàlla defal la jàmm xaside gii rek dafa war a tax kenn bañ a naatable mbiru ku tedd ki xaatimatul munaajaati xam nga engagement yi ci sëñ Tuubaa jël te bi mu ci jël engagement moom mu ci jël engagement xasida gi dañoo ñëw fekk ko ci kawam mu def li ñuy wax ak dem mu ne Kaaba ga ak yonent bi lépp indil nañ ko ci Tuubaa mu jël engagement boobu wax ko ci xasida gi te moom mi ko wax jàpp nañ ni kuy dem la ndax dañ ko fekk mu dem xasida gi nekk ci dënnam li tax ma ne war naa tax ñu gën a jàppaat sëñ Tuubaa mooy kafaaneel baaxi ba maata sarmada yàlla fegal na ma ak dee man sëñ Tuubaa te li ñuy wax ak dem moom nduru na ku ko def yaa seydaa foofu mooy bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lan mooy des ga lan mooy des ga ki nduru ku dem bi ne yàlla fegal na ma dee ñu fekk xasida gi ci dënnam ñu jël ko yóbbu Tuubaa mu ne sama des day bégal yonent bi ana lan mooy des ga kon lan mooy dem ci nit ndax dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un muy nit bu fi bàyyee ko loolu la ñu wax ci yàlla la ñuy jugee ci yàlla la ñuy dellu lan mooy dellu ci yàlla ruu gi moom mooy dellu ci yàlla may matière bi ci suuf lay des waaye ruu googu dana liggéeyal yàlla ba jaxasoog yàlla bay lépp yàlla di léppam dëgg la xaw ba xam dégg ngeen ruu gi dana jaxasoog yàlla laa wax kon connexion bi rek ni muy dawee mooy kitaabu rabbi kaana li wa kuntu waaw lahu walillaahi bihi sakantu mi ngi noonu maanaam ruu gi dana jaxasoog yàlla dem ba bu doxee yàlla dox bu waxee yàlla wax bu defee yàlla def kon matière du mbir yi fond ba muy mbir yi muy sëñ Tuubaa lépp li mu jeex ci yàlla jeex ci moom moo tax sëñ Tuubaa doonul ko fiy jóg buñ ko waxee doonul loo xamee ni yow miy gis matière loolu rek ngay gis ba ci biir sax junjaat na lu mel noonu muy kataballaahu tabaaraka wa taala googu ni mu ko ci jundaatee dafa leer naññi yonent bi ak saxaaba yi ak kaaba ga lépp ma nga Tuubaa bu fekkee yow mi ak rasulullahi wa fiihi rasulullahi li daw yaram mooy yonent bi la wax ak kaaba gi lépp mu ngi Tuubaa léegi yow mi am problème da nga naan kaaba ga moom ma nga fa mu nekk yonent bi moom fañ ne mooy barabam ma nga fa ba tey kon nan la yonent bi mën a jógee Màkka ñëw nekk Tuubaa problème boobu ngay am waaye da ngay référé wu rek fi njëkkoon nekk capitalu Sénégal bu la neexee mën nga maa ne Ndar la biñ koy tuxal Dakar tuxaluñu ay tabax waaye dossiers yi lañ indi Dakar nekk capital. maanaam la ñu yóbbu. waaw mbuut ma moom la sëñ Tuubaa moom la sëñ Tuubaa kii moo tax am na ko ma ne bu dee màkk ay aalim rek ñoo fa des waaye wàllu yëpp dëkk nañu ak sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa nag boo ci waxee fii ci réew mi am na ci ñoo xam ne der bu ñuul bi moo leen di sonal waaye sëñ Tuubaa li mu jëf
siggil na der bu ñuul te ndax na der bu ñuul dama ne bu noonu ak suñ Tuubaa ëllëg yomal xiyaam suñu borom bu la yow nit ku ñuul mën naa am dëgg waaye sëñ Tuubaa moo dindi lay woowu ngir li ko rasulullaahi jaral ak garaat yi mu takk ci daraje rasulullaahi Mbay Saaliw. Xaadim xam nga waxoon naa la fi ni la dafa am loo xamante ni ñun mënuñu koo résister parce que wax nga ni ki tax ñu sàkkuñu muy Muhammadu Rasulullaahi ci leeram lañ ñu bindee boo bëggee jàpp ni sax dafa tëdd màkka kon yow leer googu bu suuloo yow da ngay suulu yow mi nga xamante ni moo tax ñu sàkk la parce que ci darajaam la ñu sàkkee waaye yàpp yaram muy xott wa moo des ca barrière or ba waaye nag ki ni lil Moustapha nawaytu maay jëddilu sunnatoo xaraawa inni ahmad mu ne maa donn leer ga te fas yéene koo yeesal kon kooku mooy jëmm ji nga xamante ni moo tax ñu tal ko te talu ko woon jëmm ji nga xamante ni ma la ko waxee dëkk bi mu gën a bëgg di Touba lañ ko génne ngir Rasulullaay waaye jëmm ji nga xamante ni lu mu am Muhammad la ko jox lu mu jur Muhammad la ko tuddee moo tax mu génn ay taaxam def 33 ans ci loxo mooy Serigne Touba sunu waay jaajëf xam naa buntu buñ doon ubbi la ndax xasida gi cheikh bi ubbee maa ngi ñaan yàlla defal la jàmm defal la xéewal ci barkeb Seydina Muhammad yaa Seyda tey ñu fas yéene waxtaane axiru zaman muy mujjug jamono ak yàqu-yàqu yi fi ne ak bon yi fi ne ak jafe-jafe yi ñuy dund damay bàyyi rek nga jukki ci ay buntu bu ko defee buñ noppee nag tas ko yaatal ko rek bu ko defee sëñ Ahmadou dikkaat ci xasida yi bismillah. waaw sëñ Xaadim dañuy tàmbalee ci woyu baqa yee yasuru ahmada ci sëriñ Tuubaa baqa gi mu dese ndax thème bi ñu jël tey axiru zaman la te ku ne xam ne ne sëriñ bi mu fi jógee léegi yàgg na waaye lépp loo ci jàng rek day mel ni sëriñ bi mi ngi fi jógu fi daal kon loolu ci baqa gi la nekk ndax lii xew léegi xewutoon ca jamono yi fi ku tedd ki nekkee te lépp buñ ko jàngatee ba noppi dinañ xam ne li am ci jamono ji lépp sëriñ bi waxoon na ko kon loolu lépp day delsi ci baqa gi waaye nag sëriñ bi day tàmbalee ci axiru zaman gi daan ne xam dan mboolem xaaji cant yi ñeent lillaahi lisil jalaal yi ñeel na borom asamaan si mooy borom mu màgg gi wala ikraam yi ak ki nga xam ne mooy borom mu tedd nga waaye summa salaatuhu topp julli ci moom maha salaam yi ànd ak sëlmal wala ay xéewal ak ay taranga yàlla na topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala rasulihi diirub nit ñaa ngi nekk ay jullit diirub rek lislaam a ngi continuer yàlla na musal ak xéewal di jóge ca sunu borom di jëm ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa alihi ak ña di ay mbokkam ñoñam ci deret ñi di ay mbokkam ci deret am na ci ñoo xam ne nag dañ naan Fatima la ak waa këram ndax ku ne xam na ne sayyidatuna Fatima moo meññi maanaam xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tout tànk yi mu amoon ñëpp suñ borom da ko nattu ñëpp teel fee jóge ba sayyidatuna Fatima rek moo ci am ñaari doom mooy Xuseyn ak Xasan ñooñu ñoo meññ ñi ci àdduna bi yëpp moo tax waa alihi bu ñu ko waxee ñu ci bari nee nañ sayyidatuna Fatima lay doon ak Ali yi waaye daal lu ci mën di am daal mooy waa alihi rek ak ñooñam ci deret mbokkam ci deret mu ne wa sahbihi ak sahabaam yam àndaloon nag al a'lami ñi nga xam ne ñooy boroomu yëgle mu ne nag wa ba'duhu ginnaaw nag ba mu nuyoo ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp lu muy def rek da ko ci jiital moom Cheikhul Khadim mu ne fa haazihil wasiya lii nag ab ndénkaane la bu jëm ci axiru zaman mooy xasida axiru zaman sëriñ bi nee na ak ndénkaane la ngir bu ñu demee ba jamono yi tey ji ñu toll ci ñu mën cee sukkandiku mu ne nag naafiatan day jariñee jamilatan di lu rafet suufiya di loo xam ne it dafa sell loolu moo waral loolu li jamaa ngir dajale ga awaamira rahmaan yi ndigale suñu borom yi sëriñ bi dafa jël ndigale suñu borom yi mu digle dajale ko ci téere bi ba tax na nee na képp koo xam ne sukkandiku nga ci di nga làqoo ay njariñ wa sunnata rasuli ak sunna si yonent bi zil furqaan yi kay boroomu teqale ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo teqale dëgg ak la ca des moo tax mu ne ko zil furqaan yi kay boroomu teqale mu ne wa annaha naka ndénkaane bii kasiratul maani dafa làmboo ay maanaa maa annaha xalilatul maydaani waaye nag donte dafa gàtt xalilatul maydaani mooy dafa gàtt am lef maanaam da koo tënk ci tënk bu gàtt waaye nag boo ko tasee njariñ yu bari nga cay fekk mu ne wa annaha naka dénkaane bii tun ji day musale minan niiraani ci safara waaye wa annaha naka dénkaane bii tuxzi ilal jannati day xëccee jëm ci àjjana mu ne id kullu ma fiha minal masaili lépp loo xam ne rek mi ngi ci biir dénkaane bii ci ay masala wama laha aydan min ad-dalaili ak lépp loo xam ne da caa nekk ba tey ci ay tegtal naqaltuha maa ngi ko toxalee an kutubil axyaar yi ca téere fóore ya
mooy kànfoori yi fi nekkoon xam nga sëriñ bi bari nañu yu bari yoo xam ne day jël benn téere bind ko lu ci mel ni Abdourahman Awfi defe naa su ma juumu tasawudi sexaar wala Nahju am na boo xam ne moo ko ci bindoon su ma juumu sax tasawudi sexaar la waaye sëriñ bi da ko tasaat da ko woyoon ci wesar sëriñ bi tasaat ko def ko ay way nga xam ne day mel ni ay taalif def ko ay abiyaat pour mu mën a neex a way waa lim ko waaye boo ci jàng ci téere boobu rek da ngay gis ne bu demee ba ci biir day wax ne téere bi diwa ko bind loolu moo tax mu ne lii mi ngi ko taxale ci téere fóore ya asaaki nii na maslakal abraari ñay way soobuy ñu sell ña moom fóore yi la wax ñooy way soobu yu sell ya sëriñ bi ne madd moomu muy aji làqoo awaamira rahmaani ndigale sunu borom muy aji xéewale gi arrahman nag day tàqalikoo ak arrahim ndax ñoo bokk lu ñuy firi waaye lépp yërmande la waaye arrahman suñu borom da ciy xéewalee ñi koy jaamu ak ñi ko dul jaamu maanaam ñi nga xam ne bu ñu xëyee ci mooy suñu borom lañ nekkee ba ngoon jot suñu borom da leen ci xéewal di leen ci suturaal ci àdduna waaye arrahim nag day beral yërmande ñi nga xamee ne dañoo nekkoon di jëf-jëf yu rafet di ko jaamu te di wéy ay ndigalem di bàyyi ay tereem ñoom moom arrahim waaye arrahman moom suñu borom day généraliser mboolem mbindeef yi léegi mu ne wa sunnata rasuli ak sunna su yonent bi zil burhami may borom layya mu ne wa annaha jaalibatul marami dénkaane bii de dafa day ñoddi ak càkkutéef laxa nekk na ca dénkaani booba li man ñeel koo xam ne maa la jeng na minal axwaami waaw nee na nii lii day ñoddee jëm ci càkkutéef maanaam koo xam ne tënku nga ci téere bi dina la ñoddi jëmale la ci lu baax ci koo xam ne nag dafa jéngoon jëm ci woy ndigal yi maanaam dafa moyoon ndigal yi rek sëriñ bi daal di tàmbali nag di dénkaane dan na alaykumu bi taati rahmani yaa jumlata tullaabi wal ixwaani sëriñ bi nee na maa ngi leen di dénk ngeen di topp yàlla sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ngeen di topp yàlla yaa jumlata tullaabi yéen ñi nga xam ne yéenay sàkku xam-xam yi wala yéenay ndaw yi wal ixwaani ak mbokk yi mu ne baax da taxallumin ginnaaw ba ngeen sàkkoo xam-xam ba noppi wabil aadaabi ak ay teggin sëriñ bi fu mu waxee xam-xam rek da ci boole ay teggin ndax xam-xam bu àndut ak ay teggin rek moom maam bu sa fi téere ñooyam mu ne wakul zi lépp yi ma wax nag ci yun ji minal azabi day musale ci alkande maanaam wala ci ak lor rek wala ak mbugal day firndeel maa ngi ñëw ci yow li sëñ Bay Jaxate waxoon ne am yaray tax ñu fab nit ne ko tegg ca kaw waaye ñàkk yaray tax ñu jëlee nit ca kaw di ko caw ñàkk ay teggin moom muy mag muy ndaw Mbay Saaliw jigul kenn Mbay Saaliw Xaadim li wér yëkkatil micro bi ndaw ñi sax ñàkk ñoo yaru waaye mag ñee yarootul ak i magam waaw boo ko déggee ma koy wax xam nga li wér mooy yow mii ku la fekk nga toog dina am beneen xalaat bu muy teg ci yow ndax dina xam ne yow mii kuñ préparé nga te li wér mooy amoo 40 ans mais da ngay seen mag mu am 40 ans bu waxee lii wala 50 ans wala 50 ans wala mu jub bàmmeelam nga xamante ne benn tànkam mi ngi ci biir bàmmeel benn baa ngi ci àdduna mu war a jéem a xool nan lay rafetale digganteem ak suñu borom ak nit ñi lu mu wax tey bu subaa mu wax leneen xam nga li gën a garaaw mooy ci axiru zaman nañ nekk muy mag mu ñu yóbbu vaar daal mag mu ñu yóbbu vaar léegi li gën a garaaw mooy ñu nekk ci axiru zaman nga jël koo xamante ni soirée privée la doon def ban jàpp ko ngay défendre ci ginnaawam ci mag moo xamante ni nee nga islam nga gàddu ñu xëy nga jëlati jeneen nit yoo xamante ni nee nañu la da nga koo tuumaal atte ba nga bañaloon kay nga atte ko yow mel ni yow yaay yàlla ci jamono ji ñu nekk ñu ni borom xam-xam nga boo jugee di wax nii xam nga ñun Xaadim ay murid lan waaye Sëñ Tuubaa kenn mënta wax ba mu dem fi ba yóbbu ko fenn parce que foo ko mën di yóbbu suñu borom moo ko fa yóbbu parce que dafa ne fekk ngeen di noyyi yàlla di yokk sama daraja képp ku bëgg ma suufee yaay suufee kooku nag da nga koy defaral ba defaroo ci man nekkuma foofu de ay wax nga ci nangam ak nangam bu la ñoree rek jébbul man li Xaadim di wax tey murid moo ma gënal li keneen di wax man loo mën a wax rek damay jàpp ne yaa ngi ko teg ci rafetal mais li ma bëgg a wax mooy bu fekkee ci islam ngay wax te boo waxee ñu ni diw sàngam wax na dañ leen di ñaan ngir yàlla bu ngeen di défendre da leen défendre loo xamante ni ku leen ci fekk du leen xas xel dina ko nangu waaye nag tey ji boo xëyee défendre koo xamante ni da doon jaay boppam bu subaa nga ñëw ci koo xamante ni ab julit la nga bëgg koo xas léegi intérêt la wala seytaane ngay liggéeyal wala yow la kan xam nga ñett dafa am Baye Baax Mbaye yàlla na ko suñu borom xale ci àjjana yi gën a kawe waaw Baye Baax Mbaye nekkoon Pikine
dañoo mës a tase ci côté. non. waaw rond-point ba. rond-point ba. place Habib. waaw. ñu taxaw di waxtaan mu ne ma doom danaa la baaxee ñett dafa am. ma ne ko ñett yooyu mooy yan mu ne ma ki bari wax. ak ki mën a wax. ak ki dégg wax ak ki xam wax. ne ma ñett ñooñu ñoo am. ne ma ki bari wax. ki bari wax dana wax ba dugal boppam te du yëg ni dugal na boppam. dëgg la. ki mën a wax dana wax a wax ba nit ñi génn ci moom te du yëg ni nit ñi génn nañ ci moom. ki xam wax nag moom lu muy wax dana ko segg xool ko xoolaat ko. problème bi ñu gën a am ñun réew mi mooy da ngay gis mag moo xam ne day làq juróom-benn fukki at wala juróom-ñaar fukki at ñu koy dékk micro muy wax. te fekk moom xamut wax. déedéet. xamut wax ndax mbay man fi may jëm ak fi nga jëm bokkul. mag bu ñu tuddee Moustapha. waaw loolu de tere na maa nelaw. mag moo xamee ni yow Moustapha lañ la tuddee. Moustapha lañ la tuddee booy wax say mbokk dañ ciy boole waale Touba. yow nga xam ni Seydina Muhammad laataa muy gane jamono rek suñu borom da koo tànnal ay maam yu gën ci maam yi. bu la neexee nga ni Ibrahima mooy maamam. bu la neexee nga ni Yanqooba mooy maamam. bu la neexee nga ni Yuusufa mooy maamam. mu bokk ci càllal la gu leer naññ moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ay wéyjur sax suñu boroom daf ko koo tànnal. nga xamee ne ba leer ga nekkee ci suñu maam Abdullahi ku ne gis na soxna yi doon sàkku kenn ku nekk ngir mu denc la. ngir leer gi nekk ci moom muy leeruk Seydina Muhammad ga. nga xam ne suñu borom defal na ko loo xam ni defu ko dara ndax ganek jamono yonent bi sax am na nu mu tëddee noo xamee ni Sëñ Tuubaa ni mu teggalelee yonent bi am na loo xam ne du ci jaar. moo tax ñun murit am na point boo xam ne ci yonent bi ci ni mu ganee jamono am na point yoo xamee ni duñ ko laal waaye bokkut ak nit ñi ni mu ganee jamono moom yonent bi nga xamee ni gane bi mu ganee jamono moom yonent bi suñu boroom bis boobu dafa jël leer gu musul leer yokkal ko jant bi ñambaas ci weer wi leeral biddiw yi ci biir ak ci biti weer wi di sikar jant bi di sabbal biddiw yi di woy garab yëpp di saf sàpp ngir leeru Seydina Muhammad ga nga xam ne leer na leer goo xam ne ku nekkoon Màkka wala xaysara wala ummul xuraa maanaam muy ndey dëkk yi dëkk yëpp dañuy séenante ngir leerug yonent bi Sëñ Tuubaa ni nuurul azimu qad yara bihil xusuuru xaysara man kaana fi ummil xuraa makkata xayrul xurumi ngir yonent bi ni ko suñ borom def nga xamee ni ñi doon jaamu ak bënn am ñoo xam ak bënn lañ doon jaamu bënn mooy montagne yoo xam ne ndox da ciy jóge di dal ci suuf am ñu doon jaamu sawara muy réewu Perse ya sawara sa tàkk na junni at musul fay waaye ba Seydina Muhammad ganee jamono rek suñu borom daal di fay safara sa ca saasa ngir màggal gi muy màggal yonent bi moom suñu borom Sëñ Tuubaa ni foofu waa ayni za wa talati qad azumat wa jallati lil furzi ablal millati wa zuyirat kal xadami kon suñu borom teel a waajal Seydina Muhammad defal ko daraja yu toll noonu nga xamee ni sëñ Musaa Ka mi ngi naan at mum juddoo li juddu yu góor jigéen judduwul ca mooma at lañ màggal góor ga yàllaahu nga xam ne ni góor yëpp Seydina Muhammad mooy seen góor ko nga xam ni Sëñ Tuubaa lu mu jur moom la ko tuddee lu mu am moom la ko jox moom rek la doon liggéeyal dem ba ni may xaadimu rasulullahi xanal nu fil baari seytaanan wa kaabkabahu xayral waraab taalal micro bi xayral waraab xayral waraab jox ko bi xayral waraab ku sopp Seydina Muhammad xataltu fil bari saytaanan wa kabkabahu xayral waraab mujtaba fi sabihi tabani عليه من صلوات الله أطيبها في الآل وصحب من فازوا بلا درني سل النبي رسول الله صلى لني وبتعن الذي خداخك الخرني يا ربي سلي بتسليم على سند ولا لوساب يا ذا الأمن والزمن من تقبل بحي مدحي بقدرك يا من يجود به بالبسر والأمن
أروم الرداء من كل يا دار يكلو لأصاب من قلبي هواه ويملو rasulullahi jaral ko loolu Mbay Saaliw nga xam ni at moom juddoo lu juddu góor jigéen judduwul ca moom at lañ màggal góor ga yàllaahu nga xamee ni suñ borom da ko waajal moom yonent bi tànnal ko ay wayjur ba ki nga xamee ni mooy wayjuram mooy Sonaamina nee nañ bi muy waaja Seydina Muhammad bi muy waaj a gën a jamono yonent yi ak mboolem kuy nit ku baax ñëw nga di ko ndokkeel ak malaaka yi ñëw nga di ko ndokkeel ngir rasulullahi gi war a jaar ci moom nga xam suñu borom bëgg gi bëgg yonent bi yegg na ba dafa fiir ci moom tax na mu teel a génnee wayjuram àdduna wayjur wu góor ak wayjuram wu jigéen malaaka yi sax dem nañ ñoo ko yow yaa ne loo bind yonent bi moo la gën te moom mi ngi ne danga koo teel a xañ ay wayjur teel ko def jirim suñu borom ne leen bëgg gi ma ko bëgg dama cee fiir te bëgguma keneen gën ma ko bëgg ba tax na mu teel a jëlee ay wayjuram fii muy kenn nga xam ne ni sëñ Musaa Ka ma ngi koy wax naan déglu ba walla ba Abdullahi bàyyi ba demee di tukki Yasrib ba far dem faatu fa yàllaahu Abdul Mutalib bi maamam faatu yooyu la fan la def jirim bu ñu yërëm ngir ndaw ko yàllaahu ca moomu at muy juróom-ñetti at ya mu am Abdul Mutalib bi maamam faatu yàllaahu juróomi at ba juróom mennee la ndey ji ni mes mu def jirim amatul waajur fa yàllaahu ba at ma jeexee la wànneen bët ya muudu ba daj Abdul Mutalib bi faj wànnoo yàllaahu noonu ya naan waaye jirim bii xii fa koy xalaray mbaa mar mu rëy Mustafaana asbi yàllaahu ñu yokk ko bàyyam Aboo Taalib mu yor ko bu wér fonk ko fonkaat ko rey na noonu yàllaahu mu doon koo xam daa teel a ñàkk yaay teel a ñàkk baay teel a ñàkk maam moom Seydina Muhammad waaye loolu yëpp suñu borom bëgg a wéet ci moom ngir kennal ki mu ko kennal dem ba ñun bu ñu bëggee baax wala suñu borom nammu ci ñun ak baax ndax Mbay war nañoo xoolaat yëf yi de bu loon ak yonent bi suñu turu ceddo yi fi nekkoon ba tey dafiy nekk Paate Demba Ngañ ñi ko tudd taxul ñu boñ de looloo fi xew ah looloo fi la xewee ma fëri ah ma xujja ah tur yooyu nga xam Seydina Muhammad moo tax lépp rafet yonent bi moo tax lépp neex yonent bi moo tax lépp jag Sëñ Tuubaa yonent bi jaral ko mu dem ci géej gi daj li muy daj yàlla préparé ko yow nga nekk ci réew mii ne ci réew mi nga dëkk bëgg a tëkkale sa bopp say wéyjur ak wéyjuru yonent bi waxi dof dëgg mooy loolu waaye nag am na loo xam ne ñun waruñu koo nangu ndax ñi bon Mbay ñi bon ci dëkk bi bu ñu bëggee dugal lu bon ci bopp nit ñi dañ lay jox lenn muy lu bon nga koy cons yaakaar ne dafa nga koy cons di ci mer di ci wax day dem ba da nga koy banaliser tey bu ñu bëggee koy góor jigéen ci dëkk bi exemple bi may joxe da ngay dégg ñu naan góor jigéen yi day dem ba yow boo gisee góor jigéen dootul garaawati ci yow bu ñu bëggee dugal faramason ci dëkk bi da ngay dégg ñu naan faramason yi day dem ba baat bi boo ko gisee dootul garaawati ci yow léegi nag lu tolloog Seydina Muhammad ñun suñu pas-pas warul nangu ak koo mën a doon nga koy laal ndax xam nga lu tax buñ fi laaloon tey Sëñ Tuubaa ne nangam murit yi yëngu ah buñ fi laaloon Alhaji Malick Tidiane yëngu buñ fi laaloon Maam Baye Ñas ñasee ni yëngu waaye buñ fi laaloon Limaamu Laay ni yëngu kon bu ñu laalee yonent bi am na loo xamee ne jarul xaar ka wax ak la mu wax dañ ko war a teg ci yoon ci saas yi dañ koo war a teg ci yoon ci saas yi gis nga topp benn nit naan dafa violé nangam sàngam violé bii moo gën a garaaw fuuf ndax ay pas-pas lañ violé te dëkk bi bu fekkee lu neex waaye gëm ñu bàyyi la ca bu ay nit gëmee dara bu ñu nangu pas-pas boobu kenn di ci dugg di ko yàq xalaat daa am fu muy yam yàlla dafa jéggi xel boo nekkee ab xalaatkat doon ab waxkat day dem ba bàkkaar sax mën nga ko def toog layel ko ñun xam nañ ñi def philosophie dañu naan yàlla après ñu ne la ana yàlla fan la nekk nangam sàngam nangam existé wu tegal la ko yàlla dafa jéggi xel ndax ki sàkk xel du moroomum xel ki sàkk xel day moroomum xel nañu bàyyi tappale yi dafa am ñoo xamante ni sax exemple daf leen jàpp parce que dañoo amul exemplaire parce que examen bi njëkk a génn dañ cee génn jiitu nekk ca kanam bu ñu amoon exemplaire da ngay wax ñi toppoon ci seen ginnaaw
bu ma waxee ñu toppoon seen ginnaaw mooy ñi leen fi njëkk a wuut da ngay wax noox ni sunu maam Ibrahima waaye amul exemplaire parce que ñooñu moo ci gën waaye nag li wér te wóor mooy boo toogee ci télé wala ci plateau caméra yi wër la lamp yi tàkk nga doon nit ku réew parce que nag am na wax yoo xamante ni boo ko waxee dañ la koy delloo parce que loo yàpp sa bàyyi xam ne sa jëkkëru yaay la wala am na fu jaar ak sa yaay barki Serigne Touba Mbacke waaye reewande tollul ni nga tudd Muhammad di tudd ay waajuram yow kenn xamul sa ndey kenn xamul sa baay xamoo kenn xamul noo juddoo tur wi ñu la tuddee sax duñ ci jaar ngir wormaal gi ñu wormaal Muhammad waaye bu fekkee ay mag ngeen da ngeen di wax waxi mag waaye Muhammad du fawukaayu mag marsama gone bu ngeen toogee nag ci ay plateau bëgg a wax ci keneen wax leen ci keneen yéen waa ji sax gën na leen demin ndax ku ci wax am nga foo dugg am na loo xamante ni rafetul ci mii réew wax nga ni ku laal kenn ku ci nekk bu ñu laalee sa pas-pas nga jug liberté wor pas-pas bi ñu laal moo taxoon Sëriñ Touba def 33 ans ci loxo pas-pas bi ñu laal moo indi Sëriñ Touba résidence surveillée njaareem ba mu fa jugee la ba mu jugee waatee njaareem ci la wujji suñu borom yooyu pas-pas nag bu fekkee dafa dajaloo ci réew mi ñii naan maay dallu Seydina Muhammad ñii naan maay nangam yow amoo loo toog lu dul toog ci sa télé naan gënuma ndey gënuma baay yow wax ñu kuy sa ndey wax ñu kuy sa baay nga wax ñu noo juddoo am na loo xamante ni reewane kese la du dara bëgguñu sax di ci wax man lii daf maa teree nelaw de barki Sëñ Tuubaa démb tëdd naa ba sonn mënumaa nelaw. xam nga moom sax taxaw na ne maa ngi jéggalu te réew mi loolu suñu baax la da ngay dégg ku wax luy tujum penc toog na naan maa ngi jéggalu boo jéggalu danañ la jéggal. loolu mooy diplomatie. yaa ngi dégg dama lay wax li ma lay wax ba pare ni la baal ma mais wax naa la ko ba pare xam nga lan la ñuy fexe buñ ko waxati wala buñ ko defati parce que am na loo xamante ni caricature la am na loo xamante ni boo ko defee da ngaa saboté Muhammad am na ñu doon saboté Muhammad daa waxoon ku leen gis na leen rey benn ci kaab Muhammad dafa ne woon ku ko gis na nga ko rey mu daal di lëmasu bàyyi bëtam feeñ mu ñëw di tagg Muhammad bég ci mu ne ko ma lii bu la ko kaab waxoon di nga ko baal mu ne ko waaw mu ne ko man la ka xam kon njëkkewul woon loolu moo tax kenn ku ci nekk sa pas-pas da ngay am foo ko teg waaye nag am na loo xamante ni Xaadim bëgg ay ndombay tànk wala bëgg di wax ñu lay dégg yeggul ci Muhammad ak nag ak ñoñam. jaajëf am na solo waaye li am solo mooy bu la xiir gi dalee ba pare ba nga taxaw ne maa ngi jéggalu. amuñu jom de. déedéet dañ laa war a yen loo xam ne doo ko attan. amuñu jom ba ëllëg keneen du xalaat lu mel noonu. moom Tafa moomu amul jom mbay noonu yonent bi daa bari ci dëkk bi. yàqkat yi dafa bari. ñii ndur lu diine ndax li gën a garaaw mooy communication bi xew léegi da ngay dégg ku bëgg a sànni xeer murit yi day ñëw taxaw daa ne man murit laa di woy sama baay di woy sama maam barab sàngam laa bokk léegi yeewu na la ba pare bëgg a wax li muy wax ba pare boole ci boppam ci biir yëf yi ba pare bu paree ne la waaye man damay bañ suñ ab laat mii doomi Sëñ Tuubaa dafa ni su ma bàyyi woon Sëñ Tuubaa Mustafaa Basiru mii du ma téel sama satala kon am na loo xamee ne du ci laa bokk Sëñ Tuubaa du deret Sëñ Tuubaa pas-pas la Sëñ Tuubaa bu doon deret ku tudd Sëñ Tuubaa doo ci teg Seex Ibra Fall dañ xam ne yu mel noonu moom bu soobee yàlla maa ngi ñaan yàlla safur la ndax bu neexee yàlla mën na ma ko defaat waaye maa ngi koy ñaan yàlla moom itam mu sàmmal ma sama gimiñ ba baat dut ci génn boo xam ne day lor nit ñi xam nga moo daaw daa mas a daje benn sëriñ bu tariyaax mu ne ma laa bëgg a ñaanal ma ne ko loo ma ñaanal man daa bëgg loo wax muy dëgg ma ne ko loo wax nit ñi gëm ko ma ne ko déedéet soxla ma loolu damaa bëgg lu ma wax muy dëgg kon encore une fois maa ngi mooy li ma doon wax sànq ku bari wax dafa am ki mën a wax am ki xam wax am ki bari wax dana wax ba dugal boppam te du yëg ni dugal na boppam ki mën a wax dana wax ba nit ñi génn ci moom te du yëg ni génn nañ ci moom ki xam wax lu muy wax ci temps la koy teg kon nañu moytu nu ko média bi lu jot ngeen génn ci télé yi yenn jëmm yi ñuy gis yenn personne la ñuy gis ñuy ratatate di wax ak sénégalais mel ni ñoo gën a xam nit ñi bari ko bu feesee du yëngu nañuy sàmm suñuy gémmiñ nañuy nangoo liggéey réew mi nañuy wax ci lu jëmal ci réew mi ci kanam waaye ñu jiite li ci ëpp du ñu waxal lu jëmal réew mi ci kanam li jëmale seen poos kanam rek la ñu jëm te kuy jeex toog ci luy jeex yor luy jeex bëgg ëllëg lu dul jeex boo góorgóorlu ci yàlla doo ko am yow nit ki da ngay jeex yaa ngi toog ci àddina miy jeex yor alal miy jeex bëgg ëllëg aljana gi dul jeex góorgóorlu ci yàlla rek moom moo la koy may yaa saydaa fa nga tolloon. gis nga jàng ni mu amee solo ak ay teggin ndax képp koo xam ne jàng nga te boole ci ay teggin doo def mukk luñ lay xeebe wala nga wax luñ lay xeebe kon sëriñ bi lii lépp waxoon na ko te xamoon na ko mu ne wakul lisi yi yun ji minal azabi gis nga nee na lépp yépp ci yi day musale ci mbugal ndax képp ku amul xam-xam amoo ay teggin moom
ci lu lay mbugal rek ngay ne waaw moo tax sëriñ bi nee na nañ sàkku xam-xam te sàkku ay teggin ndax nañ xam ne loolu kat day musale ci mbugal mu ne wabittibaai sunnati rasuli wa sunnata sahabatil aduli sëriñ bi nee na waaye ñu topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallama kon sëñ Xaadim diine ji moom inna diina indallahi l islam waaw suñ borom dafa sàkk diine yu baree bari waaye daane man suñu borom mi sàkk diine yi nag diine ji ma bokk mooy diine islam ma yëkkati ko nag teg ko ci ki ma tànn mu gënal ma te nag suñ borom mooy faxaalun li maa yurid mooy maa tay akoon daal mooy man lu ma neex laay def te kenn mënu ci dara ci gàttal waaw loolu mooy loolu léegi nag moo nag maa tànn diine islam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te man ci jooju diina ci laa bokk kon nag yaakaar naa ne képp ku fi bëgg a baax daal wala nga tedd da ngay fexe tënku rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu digle mu ne nag ak sunna sahaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy Abu Bakrin as-Siddiq Usmaan ibn Affaan Ali ibn Abi Talib ak Umar ibn al-Khattab ak ñeneen ña nekk ci seen ginnaaw ba lislaam egsi fii mu egsi tey ñooñu nag ñooy way maandu yi ndax suñ borom day wax ci yonent saa sam day wax ne ashaabi kan nujuumi ayyu man ihtadaytum ihtadaytum yonent saa sam nee na sama sahaaba yi comme ay biddiw lañ mel ku roy ci ñoom rek da nga jub ndax ñi jàng ilmu nujum xam nañ ne soo nekkee ci tukki wala nga nekk ci géej soo demee ba réer xamatoo fan nga jublu bu fekkee ne yow am nga expérience ci biddiw soo xoolee jant bi rek da ngay maanaam dalay tegtal wan yoon nga war a jël waaw moo tax yenn saa sam ne saxaaba yi dañoo mel ni ay biddiw suñu borom daal di waxaat ne wa huwa allazi jaala lakum nujuma li tahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri xad fasalna al ayati li xaw mi yaqiluun li xaw mi yaalamuun daan ne wa huwa allazi suñu borom mooy ki nga xam ne jaala lakum nujuma moo leen defal ay biddiw li tahtadu biha ngir ngeen gindeeku ci moom fi zulumatil barri wal bahri ci lëndëmi géej gi ak jéeri gi xad fassal na ayaat yi suñ borom ne tekkil na leen aayam yi li xaw mi yaalamuun ci nit ñi nga xam ne dañuy xam am na fa Sëriñ Tuubaa di wax ca xoqal bu kaa di wax ne humun nujuumu li xaw min fi du jaa saaru nee na ñooy biddiw yi nga xam ne ñooy tegtale aw yoon sëriñ bi daan ne wamim ti saari amri zil jalaali ma nga ca fële ba léegi ca axiru zaman ci tegtal bi la nekkoon mu ne kon nañuy topp diglee suñu borom amri zil jalaali watarki nahyihi ilal maali waaye nag nañ bàyyi lépp loo xam ne suñu borom da koo tere rek ñu jëm koo bàyyi ndax suñu borom li mu tere am na foo xam ne dane su ma leen digalee na ngeen ci def seen kem kàttan waaye su ma leen teree nag na ngeen ko bàyyi kon suñu borom lu mu tere dañ koo war a daal di bàyyi tifaaxam mu ne laa tushriku billahi ya ixwaani li annahu yahdi ila niiraani Sëriñ Tuubaa nee na bu leen bokkaale suñu boroom yéen mbokk yi ndaxte bokkaale suñu boroom kat du leen yóbbu fudul safara bokkaale suñu boroom di wut ay yeneen yàlla waaw di jaamu ñeneen nekk ay franc-maçon di jaamu ñoo xam ne ay nit la ñoo ngir am xaalis di joxe seeni doom ak yooyu yëpp bokk na ci bokkaale yàlla te loolu safara rek la leen jëmale te moo tax ma ne la Sëriñ Tuubaa axiru zaman dafa mel ni lii tay lu ko bindoon ndax léegi lii moo am mu ne laa taqtulu nafsan bi xayri nafsi is nafyuhu bada bi xayri labsi Sëriñ Tuubaa nee na bu leen rey bakkan ci lu dul bakkan kon ku rey bakkan dañ laa war a rey waaw te lislaam loolu la santaane tooñ bakkan am sax day am waaw ndax da ngay nekk assemblée ñu dénk la dara ci réew mi waa réew mi ñoo woote ay carte fal la ñu am lenn loo xamee ni xëy na amaana ñi fi nekk bëgg nañ koo def ñu jaare ko ci yow seetoo yàlla seetoo yonente bi waaye sa intérêt personnel ngay xool ngir wax sa moroom julli boo génnoon fi mu ne nii rek benn heure àddukal bay dinañ la dab rey la ci loo xam ne du lenn fi mu ne rey nit sax moo gën a nit ñi moom lañ ko waxal sax dama lay rey la lay wax waaw nga xam ne fi ne rey nit fi ñu ko teg jàpp nañ ne ñoo bind bakkan yi waaw di fowee bakkan te bakkan dafa di suñ borom mi ko bind rek moo ko saña lor moo tax mu ne ndax tere gi ko suñ borom tere feeñ na ci lu dul ak lënt mu ne ijtanibul ghibata war riyaa na ngeen wattandiku jëw ak bew na ngeen wattandiku jëw ak bew wama la ghayrukum mahal mayaari na ngeen wattandiku lekk alali kudul yéen ànd akuk jéng maanaam alal joo xam ne nii comme jamono ji xam nga looloo fi xew
fi mu toll nii bu fekkoon da ngay faral di dem ci barabu àttekaay yi di nga gis ne jamono ji léeg-léeg nga gis koo xam ne day faatu ay soxnaam ne jonn toog ay mbokk ñeneen jóge ca ginnaaw ñëw jël alal jo doonu ko waaw wax pour lekk ko te sëriñ bi te loolu suñu borom moo ko njëkk a tere ci alquran waaye sëriñ bi waxaat na ko fii mu ne namimatan kisban wa kibriyaa riyan xiyaanatan kadal mira sëriñ Tuubaa nee na rambaaj ak fen ak rëy rëylu ngistal ak wor ak werante xam nga loolu fi mu ne nii moom moo am rambaaj jëw fen rëy rëylu ak werante rek Sénégal moom daanaka loolu mën naa ne daanaka loolu li mu amee ci Sénégal amul sax ci yeneen dëkk yi fii ni fi loolu amee mu ne waru iyatal fadlil axyaar yi wa ak nag gis sa morom jàpp ne yaa ko gën maanaam di xeebaate loolu lay firi di xeebaate ku ngeen gis rek defe ne yéen a ko gën waaye nag soxbata fasixin bila diraari ànd ak naafiq ci lu dul darura maanaam masalan tey man mii am naafiq la waaye bu ngeen toogee fii ànd ak man amu leen ci pexe ndax borom télé bi moo ma fi indi te comme man daal naafeq naa sama naafeq yéen seen yoo nekk ci kon toog bi ngeen toog ak man yéen bàkkaar du leen ci fekk waaye bu fekkee ne rek yéen a sàkku xaritoo ak man ak di ànd ak moom te mu leer leen ne man am naafeq laa sëriñ bi nee na ngeen wattandiku loolu dégg nga loolu kon sëriñ bi xam nga bawul dara ànd ak lu dul dëgg waaw mooy ànd ak lu dëgg mu ne wal tahfazu ra'sa wa ma xawaahu wal batna mithlahu wa ma waalahu waaye nag na ngeen wattu seen bopp ak li ko wër waaye nag na ngeen wattu seen biir ak la ko wër loolu sëriñ mu ne nag li ma ci jublu aani bihil aynayni wal uznayni wal farja wan nisyaana war rijlayni sëriñ bi nee na li mu ci jublu mooy ñaari gët na ngeen wattandiku seen ñaari gët fexe leen ba bu leen ci xool lu xaraam waaye na ngeen wattandiku seeni nopp ba bu ngeen ci diglu musique bu leen ci diglu loo xam ne nii musiba lay doon jaajëf maa ngi ñëwaat ci yow looy duggaat ci xasida yi way na kalaala xuluqin asimi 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 وثقت برب الحرس الجود والعفو مع المصطفى مع المصطفى مع المصطفى مع المصطفى مع المصطفى والله لي مخلد صفي وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من بي ختم لخوي وخاني بي سوى ولي كان بالمنى ولي خاد إخلاصا بي ختم زوي ولا تخديما في امتداء محمدا عليه صلاة الله ما سان لنهوي ولا تخديما في امتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي سافسي وانا كل ذي علم وسج وربة عن المصطفى في خلق عائس علوي وجيه وسول واسل واسخ له ثياب بمغنى ني الله وان خسفي وسم ووهاب وسي وسيلة إلى خير رب سكر خدم لخوي وفي كريم واحد وده أتى بلسوانا ما لسر الجور بالرعب ولينبي للبرايا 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 رسول من بالسوانات ساخسا سلمي وسبي ودادي لربي والمخفى ويدعي ومن خبه والله لكان
في وسغت بباخ سرت عبدا لوبي خديما لخير الخلق بالمكس وسوين أروم الرداء من كل يا دار يكلون لأصحاب من قلبي هواه ويملون إلى إردغان سابي نبي خايد لهم سرورا متى ينتهي بما يمترون أيبت يا دارين سوب النفابين إلهي لخيري كل من ليس يبرون أبى الله إلى كونه سيدا بهم وقد وخل الكفار والكل جزوا أسود على الأعداء أسرنا على الأعداء مسابيح في دجاج وكل سجاح راسس الكفر يجسو أساد لا يغسل لهم ستجرين يبو جبان يبكي ويمغى تجره أيا خادم المختار كسب سرين توبا أيا خادم المختار أيا خادم المختار مجلن سيخ الخديم أيا خادم المختار لا تنسى لا تنسى سبحان فمن يمسو فالمدخ مدخ المختو أبو بكر الصديق سوسرخي والوفاء رفيق النبي المصطفى مصطفى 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 خار أنبه أبو حفص الفاروق سرواه نادر بيت سدين مصطفى يسوسون أفي صبي من دعنا فانس الحياة لو نور ثم نور نعم المبوي أبو سبتي المختار وهو من حامي علي على فقير نعم المجر وأصحاب رسول الله أصحاب رسول الله أصحاب رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله إني خادمه محبا لكم في الله والله يكله ناني خب الله نعم المؤمن عن المين المغتير والأخ أخمن نبت لخا حبا لمولاي ودخل خدما لمن اندار كي كلت السنون نصبت بنا المين بالحق ماديا لفرد على خلق وناحا حديدا نويت دواما سكر وسكر خادما لخير الورى نعم الحسين مسين نبي رسول خير حبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يعلن نج خريب ساكر وهو ساكر جواد كريم بالمكارم يحسن نقي تقي سالون كسب سرين سالي ويبرم جمانم نقي تقي سالون مجلن سرين سالي ويسانغوب جمانم نقي تقي سالون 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 كسب سرين سالو سانغوب جمانو نخي تقي سالون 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 كسب سرين سالون برم جمانو نقي تقي سالون وهو مسلون بصير لمن لله
بلا قيسين نبي أديب سعياء محسب نسير لمن بالكور واسرك يحلن نسيء بلا خس عليم معلم سقي بلا من كلاما يلين نجيب عجيب ناسب وهو ناسق هو الآمر الناهل الذي الخير يدمن نقيب رقيب مذتجيب مششب مسيء ملاذ وهو ماهن ومحسن نسيب عسيب سعطايا مخدم هو الناس والميزان نيم الممكن سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Seex Xaadim jaajëf waay. yaakaar naa émission bi mbay saf na sëñ Tuubaa sap yàlla jàmm yàgg. xanaa xam ne am na loo xamante ni bu dul xew. doo xam ne da ngaa bëgg dara. il fallait que mu xew nga xam ne lii sa biir xol la ne. lii daa bokk ci yow. parce que sëñ Tuubaa démb bi nga déggee kàddu yi ni nga réagir sa place. damaa kontaan. xam nga ñun ay murit lañ. waaye laata ñuy ay murit ay jullit lañ. te dafa am loo xamante ni. ni mel ci Serigne Touba bëgg gin bëgg Serigne Touba looloo koy firndeel ci ñun. démb Xaadim ni mu réagir place am benn sax damaa mel man démb tëdd naa ba sonn mënu maa nelaw. waaye mbay li daw bi ma ko làmbee rek laa xam ne damaa bëgg Muhammad sama biir xol. mbay li daw yaram mooy. bëgg mu yokk neex na ca kay bëgg. waaw. waaye bañ muy yokku. neexul ci kii neexul ca kay bañ. dëgg la de mbay noblesse dëgg. mooy di dund yàlla. di dund yonent bi. di dund Serigne Touba sa biir xol te muy dëgg ci yow. ak wér. xam nga booy dund Serigne Touba muy dëgg ci yow. Sëñ Blaat dafa ni murit yi de buñ fi ñëwee seen mbiri àdduna rek lañ may jàmbat. waaye mbiru ëllëg kenn musu fee ñëw di ma ko fi jàmbat. ndax xam nañ ni Serigne Touba mënal nañ leen fa dara. daan na ëllëg yomal xiyaam day am murit daan ni ku ñu tër ci kusu bàmmeel. beneen sëriñ buñ la wutal bu dul Sëñ Tuubaa boo jógee da ngay xeeb yat waaye jaasi ngay jël mbay li daw yaram mooy Sëñ Tuubaa nim ñu def ba tax ñun suñuy xol Sëñ Tuubaa la ñuy yëg ba tax na ñun maanaam suñuy conscience dafa tranquille maanaam tranquillité bi ñu am ci suñuy conscience nga xamee ni amuñu benn doute ci suñu diggante ak Sëñ Tuubaa amuñu benn doute ci Sëñ Tuubaa kat ëllëg nangam wala nangam du xew tranquillité boobu mu ñu defal ak confiance bu rëy boobu ñu am ci Serigne Touba ak niñ ko nangoo liggéeyal te yàlla rekk tax loolu rek mbay dafa jar di sol dal weñ dox ba mu xar waaye li daw yaram mooy li yaa Sayda wax léegi ndax ñi ngi ci axiru zaman ba tey mooy fi mu daane la kàddoom ne Serigne Touba ne nañuy moytandiku di xool lu bon waaye nit ñuy moytandiku it di dégg lu bon ndax dafa woo mag ñi ne leen kaay leen ñu péncoo ndax suñu borom xamal ne ma ne bis péncoo duñ fa daje mag ñëpp daje mbay kookoo ñemee engagement kaay leen ñu péncoo ndax suñu borom xamal na ma ne bis péncoo duñ fa daje mag ñëpp daje mu leen ñeent ñoo am kenn ku nekk dana la leeral fi nga féetee ba léegi fu waay jëm dana xam ni moo fa yóbbu boppam ñu ne ko ñeent ñooñu mooy ñan mu ne kenn ki mooy ki ma bëgg te di ma liggéeyal te nangoo jaamu yàlla ñu ne ko keneen ki kan la mu ne ki ma bëgg te di ma liggéeyal te nanguwul jaamu yàlla ñu ne ko keneen ki kan la mu ne keneen ki mooy ki nga xamee ne fu mu toll mi ngi jaamu yàlla waaye yoonam nekkul ci man ñu ne ko keneen ki kan la mu ne keneen ki mooy ki nga xamee ne fu mu toll danaan mën na bëgg du ma liggéeyal du jaamu yàlla topp bànneexu ba kanam nekk ci lu ko neex nee na ñeent ñooñu ñoo am kenn ku nekk danaa la leeral fi nga féete ba léegi fu waay jëm dana xam ne moo fa yóbbu boppam nekk ci njëkk mooy ki ma bëgg te di ma liggéeyal te nangoo jaamu yàlla kooku man ak moom baggang bagg biir aljana ñu ne ko ki stop mu ne ki stop mooy ki nga xamee ni fu mu toll danaan mën na bëgg di ma liggéeyal nangoo sonn ci man waaye nanguwul jaamu yàlla kooku xisaabam ci àdduna lay nekk mën naa daj lu ne ci àdduna waaye bis ruwam tàqali kook yàpp yaram wa àjjana la jëm yenn saa yi nga gis kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa sonn ci nga gis ak mu jëm metti lool fekk dañ koy fóot ñu ne ko sëriñ bi keneen ki mooy kan mu ne keneen ki mooy ki nga xam ne fu mu toll danaan mën la bëgg laataa muy ñëw foofu sax daane mooy ki nga xamee ne fu mu toll mi ngi jaamu yàlla waaye yoonam nekkul ci man Serigne Touba
kii jaamu yàlla te yoonam nekkul ci moom Sëñ Tuubaa nee na maa ngi moom ñoo bokk diine Seydina Muhammad bis bu faatoo suñu borom att li muy att ci moom ak maanu ñu ne ko sëriñ bi kan moo ci mujj mu ne ki nga xamee ne fu mu toll danaan mën la bëgg du ma liggéeyal du jaamu yàlla topp bànneexu bakkanam nekk ci li ko neex Sëriñ Tuubaa nee na kooku mi ngi nekk ci fen wu nëbbu te faatu ma ko tere tàbbi sawara sëñ Bay Jaxate wax ni sëriñ bi wax na bind na jëf nañu gis te digle na lii moo ko warkat wàcc na musula mooy musula fo waxa ma gën waxi ku ne jëfa ma gën jëfi ku ne waaye ma gën waaye ku ne waayam ji dëgg nag du foo gis ku ne ti waaye ma muy foo ko nekk fopp ma weddil ne kooku waaye ma waayam ji dëgg nag du foo gis ku ne ti waaye ma muy foo ko may xomaaga ma weddil ne kooku waaye ma waayam ji dëgg nag du foo wurs bu yàggee am xomaat xaalis bu yàggee am xomaat lépp lu yàgg am xomaat xomaa nga fay ruusa ko foo bamba wursu sell la waayam dërëm bu sotti la te ku amub rax moom yaru la ab raxaboon day taxa foo wursu sellul bokku ca xaalis lu weexul bokku ca bamba ku baaxul bokku ca nañ bàyyi foo murit di foo yaa ngi ci dénkaane yi Sëñ Tuubaa yi ci ab murit nan la war a mel rawatina mujjig jamono ni mu war a mel waaye damay cof tuuti rek ci sëñ bi ak xasida gi mu nekkoon nga xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ne boo déggee li sëñ bi wax nga xam ne sëriñ bi bawut dara sëriñ bi bawut dara léegi nag sëñ Xaadim bëgg gi ñu bëgg Sëriñ Tuubaa loolu suñu borom da ko fayee Sëriñ Tuubaa ndax suñu borom dafa ne man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha boo amee yéenee ñëw rek def lu baax ma fay la ci fukk kon sëriñ waaw yéenee ñëw rek def te defagoo ma fay la ci fukk waaye sëriñ mi ngi noonu léegi nag Sëriñ Tuubaa comme dafa amoon yéene yamu ca mu jëfit yamu ci jëf yamu ci waaye léppam xolam ak dundam ak léppam mu jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jeex moo tax ñun suñu bëgg moom la suñu borom fayee Sëriñ Tuubaa waaw kon loolu laa fay sos sëriñ bi nag wax ne li ma jublu nag ci wax ji muy ñaar yooyu muy ñaari gët ak ñaari nopp ngeen fexe ba seen ñaari bët bu leen ci xool lu xaraam di ko ci jublu waaye na ngeen fexe it ba seeni nopp bu leen ci dégg lu xaraam mu ne wal farja ak pëy moo tax man la axiru zaman sëriñ bi dafa mel ni ci zahir mi ngi fi ndax fi réew mi toll moom ku ne xam na ni soxna yi mel nanu noo xam ne nii te daanaka ñoom sax ñooy xaw ma nuñ koy waxee ci tubaab xam nga maa dégguti tubaab waaye maanaam ñooy provoqué waaw mi ngi noonu daal maanaam ñoo leen koy kii daal mi ngi noonu moo tax sëriñ bi ne nag na ngeen bu ngeen ci tollee nag na ngeen ko wattandiku ndax dina leen yomb goo xam ne bu boobaa faw ngeen wattandiku seen bopp maanaam li muy wax ni buñ ca tollee nañ ko wattandiku ñi dëkk Dakaaru xamuñu am pëy mooy sexe yéen ñi jàngi tubaab waaw muy awra Sëñ Tuubaa ne nag ku toll ci digg ndaw toll sa digg kàttan na nga ko muy tundiku loolu la jubloo wax wóyal mu ne wan ni saa ak jigéen war di jëleen ak ñaari tànk xam nga nit moom fu mu dem rek ay tànk mu ko fa yóbbu nit moom mënta wax ba dem fenn te gémmiñam yóbbu ko fa fu waay dem rek sa yaay tànk la fa yóbbu nañ moytu ni comme suñu tànk yi fi ñuy dem waaw waaye nag mu ne sallu ala rasuli zil ghamam Babacar yaa ngi dégg bu baax waaw koy ne sallu na ngeen julli ala rasuli li yéeme mooy dama lay dog foofu yowmal xiyaam bu suñ borom di wax loo cër yi allahu akbar bàyyi tànk war a wax allahu akbar yàlla nañu suñu borom suturaal ak gémmiñ yàlla nañu yàlla suturaal tànk ak gémmiñ ñooy gën a doy waar tànk ak gémmiñ ndeysaan mu ne maanaam am na cër yoo xam ne yàlla bu mu wax yooyu day wax si xaalis yàlla yërmande suñu borom tàbbi ci ñun aywa wallaahi waaye nag suñu borom bu dee wax leen rek bu boobaa ñëpp dañuy wax ndeysaan amul luy Babacar di mu ngi ma rek ngir yàlla bàyyi ma yeggalee waaw kay nga ni ma ne bu boobaa yërmande suñu borom rek moo fa am solo waaye suñu borom ku mu wax xam nga moom bu dee kun rek fa yakunu waaw lu mu wax rek loolu day daal di xam nga moo tax fikru am solo waaw li ñuy wax méditation toog di xalaat sa digganteeg suñu borom loolu suñu borom dala ciy jéggal te jaam yu bari duñ ko def waaw muy yenn saa yi nga dem ba nekk mag dem ba am yenn âge yi benn meer romb la nga xalaat ni kii am naa fu ma jaar ak moom wala nga tabax sa kër ba noppi yaa ngi dégg xam ne yow mii ci li nga ko tabaxee dara lewu ci est-ce que dégg nga toog di xalaat suñu borom li ñuy wax méditation toog di xalaat erreur yi nga def yëpp di ko rëccu naan suñu borom yow rek yaa ma mënal dara wala tëdd ba guddi jug di xalaat yàlla jaamu yàlla gënu koo kawe waaye di nga gis koo xam ne lu mu gën di màgget di gën di ñeme yàlla
xam nga xaari sëriñ bi dane bi tawbatin nasuhi wal iqbali ilal ilahi faza bil kamali maanaam mën nañoo jublu ci sunu borom waaye mën nañ faa egg ci tuub gu sell ak jublu ci moom te loolu fekkir googu ndax boo xalaatul ne yow xam nga tey ki dul xalaat ne moom def na bàkkaar xam nga kooku du jéggalu waaye kii toog boobu yàgg mu xalaat digganteem ak bàmmeelam xalaat bu wéetee ak sunu borom xalaat tey bu jékki-jékki woon faatu nii ba malaaka yi laaj ko xam nga kooku dina ak li garaaw mooy yàlla sutura gim la sàng maanaam toj yi ngay def da ngay gis koo xamee ne sama classe gi dañuy def toj jot gu la wéng te bu ñu ñëwee ci biir mbokki taalibe yi wala ci biir julliti ñu jox leen wàccuwaay woo xamee ni yow yéeme na da lay leer na yow jëfoo lii léegi yow diggante boobu ngay maanaam xalaat gi nga war a xalaat ni yow jëfoo lii ak wàccuwaay wi la nit ñi jox est-ce que waroo rus waroo am gàcce mbay saaliw sa diggante ak suñu borom ba tax lu bon loolu nga daan de sax nga mooy tundik ko loolu mooy yaru xam nga yow li ngay xalaat mooy jéem a yar sa bopp waaye imaginer koo xamante ni tey jii comme ni ma la koy waxee diine moo tax muy wax da koy def ba pare di atti ci diine ji nu ko neex mel ni moo yor dogal yi xam nga yow yaa ngi jéem a tiit ak nit di la jox worma nga ni xam nga waxoon naa la fii keroog nit a lay gis làmb poosam yow yaay kan ba nit sañ a làmb poosam sëñ tubaa rek a tax nit ñi làmb seen poos jëm ci yow léegi nag nga xam ni sëñ tubaa moomu lim la muure bu ko muuri woon loolu nit ko am jom a koy def de waaye da ngay seen koo xamante ni lañ ko muuree daa war a ut leneen lu mu ci dolli muuraat boppam du ko def day yaakaar ni mooy def di dindi yor wilaaya yor baatinam boo xamante ni ci làmmiñam képp la ko teg ak ñeme yàlla est-ce que loolu du njayu seytaane est-ce que du jayu seytaane koo xamee ni yow boo defee lu bon yëf yi day gën di dox nga jàppaar ni yaa ngi ci dara sëñ Jaaji Taal mës na ko wax nee na fii ngay gis ci réew mi ku fen ba pare wëlbati ko fen ya di dox mu wëlbati ko gëm moom ay fenam loolu mooy bukki bi mu ne yàpp am na fële ñëpp daw te doon nax nit ñi mu jekki-jekki daal ni est-ce que waxuma dëgg daw topp ci fa nga tolloon léegi sëriñ bi nag bi mu waxee jikko yi ñaaw yi nar a am ci aaxiru zaman ci jamono ji ak yi ci am tey dafa wax nag li nga xam ne moo koy saafara waaw nee na saafara si nag mooy sallu ala rasuli zil ghamami bu ñu tollee ci jooju jamono nañuy julli ci yonent bi mi boroomi niir xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da ko teddaloon màggal ko ba bu daan dox moom naaj daawu ko daal moom suñu borom da ko daan parasolal waaw moo tax Sëriñ Tuubaa ne zil ghamami may boroomu niir ya ki nga xam ne bu daan dox day am suñu borom da koy parasolal wasallimu aydan madal ayaami waaye nag na ngeen sëlmal ci moom ba tey diiru fan yi xam nga kon su jullee sëlmal gi dafa war a sax rek abadan waaw mu ne nag suumu salasatan min al ayaami min kulli ma shahrin ala dawaami sëriñ bi nee na nag weer wu nekk bu ngeen bëggee maanaam bu ngeen bëggee wattu fegu ci réew mi nii mu mel weer wu nekk na ngeen ca woor ñetti fan bu ko defee benn fan bu ne day wecc fukki fan bu ko defee weer wu nekk day mel da nga koo woor ba mu jeex nga xam ne soo wooree ñetti fan yooyu day mel ni woor nga at mi yëpp waaw day mel ni woor nga fukki weer yi ak ñaar waaw mu ne moo tax mu ne wasallimu aydan madal ayaami wasallimu aydan ala dawaami. am na ñoo xam bu weeru koor ñëwee dañuy tiit. xam nga booy boo ñu tàmbalee jéem a woor jëndi xëdd bi. mbay am ñoo xam bu weeru koor jotee. maanaam dañuy tiit daal maanaam ñoom. xalaatuñu xoolal suñu tubaab yi daal teeroo weeru koor dañ koy wàññi tey woor. wallaay moo tax mu ne tuubu ila baariikum lii nag mooy nag mbir mi min xabli an jaakumul mamaatu muddata zaman tuubu ila baariikum min xabli an jaakumul mamaatu muddata zaman waaye na ngeen tuub nag jëm ci seen boroom njëkk ñu leen di dugal ci seen bàmmeel kon nag dañoo war a dem ba am ñeent fukki at ak juróom benn fukki at comme sëñ Xaadim ni mu ko waxee xalaat na sama kër gii kat li ma ko tabaxee woon lewut ma doog a toog di jébbalu suñ borom de dina la jéggal waaye nag la suñ borom gën a bëgg moom mooy ndaw lu ragal yàlla ak ndaw lu jaam yàlla waaw kon am na loo xam ne léeg-léeg nga toll foo xam ne day wees waaw ndax suñ borom day wax ci alxuraan yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwaalukum yàlla rek tax am na solo de waaw xam nga loolu tawxiid la xam nga jooy te yàlla rek tax toog xalaat sa rëcc bu rëy waaw tojaange bu ngand boo mës a def yaa ngi dégg séminaire boo mës a dem jël fa say verre toj kaas fanaanoog jigéen ju la lewut kenn nekku fa ku dul yàlla nga toog xalaat loolu jooy te yàlla rekk tax tuub ko ci tuub yu bari yi nag waaye bañ a def ci tuub yu bari yi la waa ji waxoon yaakaar naa Cheikh Béthio loo ko waxoon daa ñëw ci cant gi toog fenn def fa toj Cheikh bi ne ko ñu ne ko Cheikh bi diw nangam
mu daan ne li ngay def mooy lan mu ne ko maa ngi tuub seex bi mu ne ko jugal foofu toogil fële mu dem toogi foofu defaat fa leneen gaa yi kiiwaat seex bi waxaat ak moom maa ne ko cuun maa ngi tuub mu ne ko sànq ba tey maa ngi tuub mu ne ko cuun maa ngi tuub ci tuub yu bari yi xam nga yooyu duxut li am solo mooy boo xam nga dañ naan suñ borom ñëpp lay jéggal suñ borom ñëpp lay jéggal waaye waxuñu la nga tooñ ba pare jéggalu tooñaat sa baay sax sañoo ko def loolu sa baay bi la jur sañoo ko def loolu tooñ ko mu tere la benn affaire nga pare ne ko bàyyi maa ngi jéggalu suba nga dem defewaat ko di wane yàpp gi nga ko yàpp rek di wane yàpp gi nga ko yàpp suñ soxla bu Mbàkke dafa ne nit ki bu tuubee dangaa war a mel ni ku dëgg xalu sawara doo ci tegaat sa tànk réccu gi ngay réccu ba gaaw yëkkati sa tànk te doo ko fa tegaat nee na ak tuub noonu la war a mel tuub jafe na fii jamono toll moo tax suñu xam ñu eggale aaya bi suñ borom day wax ci alxuraan ne yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasirun nee na bu leen jël seen alal ji ngeen am ak seeni doom ba mu fekk ba mu tax ba du ngeen am jotu sax di tudd yàlla kon tudd yàlla googu day delloo si ci tuub waaye nag mu ne wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasirun képp koo xam ne kuy def loolu nga na nga xam ne ci ñi perte ñi ci nga bokk mu ne wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul mawta fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin xarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin mu ne wa anfiqu na ngeen dépensé na ngeen dugal mimma razaqnakum suñu borom li mu leen digal na ngeen ko bokk ak jaam ñi waaw li leen suñu borom digal na ngeen xam ne li mu leen jox mayu leen ko da leen koo dénk kon na ngeen ko dépensé ci néegi yàlla yi na ngeen ko yóbbu ci daara ji jox ko ñiy jàngale alxuraan waaye na ngeen ko yóbbu ci jàkka yi ñu di ko tabax waaye na ngeen ci dimbali faqir yi ak miskin yi waaye na ngeen ci dimbali ñu ko soxla mu ne nag min qabli ay yatiya ahadakum mawtu njëkk mu ñëw kenn ku nekk ci yéen ak dee ba nga nekk naan fa yaqulu rabbi law laa axartani ay suñu borom boo ma yéexee woon ba ila ajalin xaribin ci dig bu gàtt fa asaddaqa wa akun min as-salihin bu boobaa de dinaa saraxate dinaa nekk ci way rafet yi xam nga dee bu dikkee ku nekk da ngay toll ci réccu bu ko defee naan suñu borom may ma rek ñaari minute rek waaw may ma rek yàlla itam yi kuntu turaaban waaw mooy yëg yàlla xam nga boo yëg yàlla day dem ba da nga yorub junni sax nga gis koo xam ne dalay leer ni kee mënut am ñaar téeméer nga jox ko ñeenti téeméer lebal ko yàlla te boo koy def yàlla rek ngay jël yéene ci li ngay def boo yëg yàlla day dem ba nit dalay nax sax li ñuy wax dóor di la dóor mais ki lay dóor sax nga xam ni kii yow yaa ko tane waaye day jàpp ne war naa mën a lijjantiku ci yow nga dimbali ko jox ko nangu mu dóor la te yàlla rek tax mooy la waa ji defoon sëñ Fallou rek am doomam waxtu wu nekk bu ñëwee sëñ Fallou soxna si daa tollu diggante sëñ Fallou yëkkati jox ko ñëwaat soxna si daa tollu diggante sëñ Fallou yëkkati jox ko mu dem ba ñëwaat ne ko soxna si day yeeweeku na doom ja góor la yow laa ko tuddee sëñ Fallou yëkkati mbootu baak la ca war a lépp jox ko léegi-léegi mu ñëw ne ko Mbàkke Fallou mu ndaw mi ngi lay nuyu sëñ Fallou yëkkati di jox ko mu dem nag ba am kersa ci loolu jël doomi jàmbur yenn ko ne ko bu ñu demee neel Fallou nga tudd xale bi ne ko waaw ñu àndandoo ñëw ci sëñ Fallou mu ñëw ci sëñ Fallou ne ko sa turandoo laa la indil tey daan ne ko Fallou xale bi tontu Fallou xale bi tontu Fallou xale bi daan ne ko man tudduma Fallou sëñ Fallou ne ko waaye xam naa ni tuddoo Fallou waaye Fallou léegi waaye muy yàlla da ngay nangu ñu la ciy nax gis nga mbay foo gis kuy topp mbir ba mu sës xamut yàlla mbir kenn du ko topp ba mu sës sag da ngay lebal yàlla ci nit ñi da ngay gis ñoo xam ni xam nga ni lii du yoon sax mais am na ñoo xamee ni boo jëflanteek ñoom ci jikko ju rafet ñu xam ne yow comprendre nga bàyyi leen ci biir bàyyi ci biir googu da leen di yar ba ëllëg dootu ñu ko defati ak defaru lay nekk mag du faj léegi rawatina nag boo jiitee aw askan da ngay góorgóorlu ba ku la màtt bul ko xuri arab dafay wax ne asukutu xikma nee na noppi xereñteef la waaw xereñteef la waaw mi ngi noonu kon wax bu dee or noppi jamaa la waaye noppi nag mbay day ànd ak yërmande nañu yàlla musal ci noppi gu ànd ak yërmande noppi goo xamee ni yow mi noppi ñëpp dañ naan dangaa noppi te bu defante jotee da ngay defante ba ñëpp xam ne yow da ngay defante loolu baaxul. léegi am lu léegi ni noppi moom ñaar a koy waral. maanu wala soxor. kon pour waaj a pàdd waaj. waaw boobu doxut nañuy noppi te yàlla rek nañuy noppi ngir di dëgg xanaa xamoo dëgg bal bi ak a neex. dëgg bal bi ak a neex. def tekk rek. waaw man mii damay jàng loolu mbay yenn saa yi ma séq ak nit mu dóor ma dóor wu rëy woo xam ne
damay xam ni danga may dóor waaye man damay santaat yàlla ndax xam naa ni kii day dóor na ma li tax may santaat yàlla mooy damaa xam ni suñu borom wërsëgalee na ma loo xam ne nit ba mën laa dóor ba nit mën ma cee dóor mënoon ngaa bokk ci ñuy dóor mënoon naa bokk ci ñuy dóor waaye suñu borom dimbali na ma ba yor naa weccet boo xam ni nit mën na ma cee dóor kon man est-ce que nit kooku man war naa ko kii benn bis damaa mës a toog am sàcc bu dugg ci sama barab jël fa ay rajo lu ne mu jël ko fa gars yi naan ma def koy mbir nangam ma ne leen man damaa war a sant yàlla ah sama waajur meññ ma sàcc bi ami waajur ah sama waajur yàlla joxu ko doom juy jël waaw ah am jeneen joomi jàmbur ñëw fekk man li ma yor mu ciy jël oh nga ne ko jëlal yàlla jox la waaw léegi man ma taxaw naan ay affaire u diw mi lii muy jël nangam dama ko ciy topp mais fàtte naa yàlla di jëlal yàlla jox la ah ki dul jeexal moom ma ko jox moom xool na ma li ma am ba gis ko mu ñëw jël ko da ko àbb rek da ko àbbu te wërsëgam la da koo yàkkamti rek waaye kon mu ñëw waaw bu ko yàkkamti woon kon mu ñëw yàlla na jàmm yàgg yàlla na ñëpp mucc xam naa sëñ Ahmadou moom émission tey bi moom daanaka kii moo ban jàngat nga def ci waxtaan wi ñu fi def bu ko defee nag ñu soog a kii insha allah waaw xanaa sant rek waaw sëñ Ahmadou Bamba Khadimul Mustafa sant bu baax a baax ndax maanaam waxtaan wi dafa ëmb lu bare lu bari da cee feeñ ndax waxtaan nañ Sayyiduna Muhammad sangu-sang yi ki nga xamante ni ku yàlla bind moo tax waxtaane it jëwriñam ji muy sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikh Ahmadul Khadim nga xam ni moom wax na ni lu mu am ci Yonent bi la ko amee kon ba pare wax ci actualité mu mel ni wax ci actualité sunu jigéen bu baax bi di soxna Jaara moom it wax dëgg yàlla waxtaan fii ci aaxiru zaman maanaam mooy actualité rek maanaam ndax fi ne nii ci lañ toll muy lu am solo wax dëgg yàlla ma jàngat ci lu baree bari waaye tamit di jàngat ci kenn Sëriñ Tubaa gi ndax ñun bu ñu yëgee yonent bi ci Sëriñ Tubaa lañ koy jaar ndax moom moo ñu xamal kuy yonent bi te teggin yi ñu war a jox yonent bi moo ñu ko jàngal kon dañuy sant Sëriñ Tubaa bu baax a baax rek man nag damaa mënewul a wax daanaka jàng rek laa gën a mën. ban année nga dugg ci njàngum xasida. njàngum xasaayit loolu pareen say nit laaj ma ko waaye dama naan xawma ko ndax ñun danoo xam rek nekk ci sunu waajur ku ko xam Baye Cheikh Gueye daayira yaakaar naa Thiès ku ko fa laaj doo réer mu doonoon koo xam ne ku yëngu ci ak taalibe la daan former ay mbooloo yu baree bari ci di leen nàmpatal ci xasida yi di leen nàmp ci sëriñ bi ba tax na jànkat yu bari sax yu dëkk Thiès ci moom la ñu jaar mokkal gi waaw fan la jóge mokkal gi it bi yàlla dogalee ñu xàmmee suñu wajur dina yóbbu daara ñu jàngi ba yàlla dogal ñu xam fa lan fa war a xam daal di ñëw te avant ñuy dem daara ja li ma wax rek dama xàmmee rek nekk ci xasida yi ndax avant ñuy dem daara firiñu it ji waaye ñu ngi dégg xasida yi ndax suñu kër fa la jànkatu xasida yi daan fréquenté jànkat yu baree bari ñoom mën nañ cee tudd mag ñoo xam ne sax yaakaar naa buñ ko tuddee ñu bari xam na muy Baye Moustapha Cuun te ñu ko daan wax Cuun gun yaakaar naa ñu bari xam nañ ko daan na fa ñëw lu baree bari ak jànkat yu mag yooyu ak jànkat yu bari yu nekk Thiès xam baat bi neex nga xam yàlla di dund xasida yi baat bi neex ngay jàng xasida doon ndaw ndax doo mag ngay gis ay borom baat yu neex yoo xam ne ni leneen la ñuy woy te amaana la ñu mën a am fii jamono tollu tembe dëgg la ci wàllu koom ak yooyu yow mënoo koo am nan ngay dundee loolu ak nan nga koy muñee ak lan mooy sa laytaay gi la tey di la dëgëral ba tax loolu du la déranger ndeysaan est-ce que waaw li nga ma laaj ni de moom neex na ma lool ndax comme cant gi rek ndax man dama naan nit mënatumaa defal lu ump sama bët ndax li ko waral mooy damaa xam Serigne Touba fi mu teg muritam yi ndax du ku bëgg a doon murit rek doon ko maam tànneef ngay doon ndax Serigne Touba dalaa tànn boole ma ci muritam yi nag murit yi bari loolu macha allah mu tànnaat ma ci biir murit yi may yëkkati xasidaam yi nga xam ne nee na lu mu am yàlla ak yonent bi ci xasida yi la ko amee
loolu teraanga mënu ko gën a rëy ci man moo tax maanaam dara mënumaa kii daal xasida gan xasida ngay ëpp loo ko ciy jàng ak it gan xasida nga xamee ni tey bu doonoon ndab mën naa ne mooy ndab li gi ngay naanee kooku nag wakaana xaqan la barkeelu ci ay bayit yallaahu yaa xaadiru yaa muxtadiru yaa man ilaya juudu yaqtadiru naajaytuka alyawma wa xawla alyawmi wali jaaltu fitra fawqa sawmi jitu bisal xasiidi saakiran laka bi wa qablu li yaxuta falaka sintu xasiida bi di sukura walam tasal ya maliki sakura akramtani ikrama man ma safal wa kullama aratu minka alfal ataytani ya rabbi min ladunka sikran hakiman faraditu anka barakta li ya rabbi fi urufi wa khayriha wajudta bil mahrufi malaktani bi kawnika al karima ma khada li tafsira wa takrima ataytani mal qalba ansa kullama mada min ad-durri mauta sulama kabani man mala kufara bi mal ghayra sakha kull man jad akramani bi khulq wallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad najani allah مكرم السمات تناجيا بك فاني الكمات وجعل الأكرام أنفع الكرم ودرري بخير راد للسرم أسأله كونته الخسينة خارعة لعادة مفيدة يا حي يا خيوم سل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام سل وسلم والتقبل الكلام من على خاريس الحروف بما يفوه سن من مهروف ناجاك عبدك الخديم مساسلا usalliman ala mushaasin xula barke borom Tuubaa li ma bëgg a xam doomi Sëñ Tuubaa yi ñàkku ci koo xamee ni moo la gën a marqué moom ngay dund ñëpp nga mën a maase bëgg sax waaye am na ci koo xamee ni tey su ma la doon wax mooy sab soppe kan lay doon waaw Sëriñ Fallu borom leen di ndax moom dafa am fu ma toll foo xam ni ndax da nga ni ma doon maam ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax doomi Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Fallu moom moo ma def ni ma mel mën naa ni Sëñ Fallu Sëñ Fallu waaw Sëñ Fallu Sëñ Fallu Mbàkke te yow fekke woo jamonoy Sëñ Fallu waaw te fekkewu ma ko loolu nu mu demee waaw ndax ni mu demee mooy man yàlla ma bëgguloo Sëñ Fallu te itam bëri na maanaam fu may toll ci lu bari Sëñ Fallu ma ciy génne waaw moo ma ciy génne te budul mbiru àdduna sax dafa bari ci leneen ak leneen Sëriñ Fallu te nag bëri na ku ma jàpp it ci Sëñ Fallu la ma jàppee allah ndax ay woy yu ma koy def te it jox nañ ma ci lu ne nag te Sëñ Fallu rekk tax Sëñ Fallu daal moom mooy suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa allah akbar waaye ñun nag ñuy bokk ci waa kër Cheikh Ahmadou Mbacke
di waa kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacke. suñu borom dogal ñu jébbalu ci Serigne Abdourahmane Mbacke. moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacke. jaajëf li daw wax dëgg yàlla sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax te tey nag di sant baax Serigne Saliou Mbacke bi nga xam ne tey jii mooy xalifu Serigne Abdourahmane Mbacke. ñu ngi koy ziar bu baax waaye di ziar tamit ki nga xam ne mooy sama sëñ bi ci moom laa yees lu muy Serigne Ibrahima Mbacke. ñu ngi koy ziar bu baax a baax. xam nga li tax ma laaj la laaj boobu. am murit dafa war di natt ab sëriñam. dëgg la. sëñ Moussa Ka dafa ni jaay nañu léegi ak sëriñ jëndee njariñ. sëriñ bu leen dootul jariñ du mat sëriñ. dëgg la gaa yaa nga naan sëriñ balaa matub sëriñ. da lay mënal di la defal di la jariñ. dëgg la te àdduna xaalis. taxul ñu jébbalu. ne comme ñu dem ànd ak merlin tey jéggalu. dëgg la. nee na àdduna xaalis taxul ñuy jébbalu. kon ab sëriñ des koy war a natt. mbay mii rek nettali naa ko loo xam ni. duma ko nettali ci télé. waaye dama ko dinaa ko junj muy dafa am sama maam joo xam dafay bàyyeekoo suñ Saaliwu ko yóbbu Màgga moo ko jox kër Touba suñ Saaliwu Mbàkke keroog bi ñu koy waajal maa ngi ciy waajal geeg yëpp ba bi ñu koy yóbbu bàq ya waaye daa am lu ma nattale foofu jaayante kook suñ Saaliwu du xool ba xam yëf ya na muy demee ba ma yeggee ca càppaandaw ga ci la ma sëriñ Saaliwu woon boppam mën naa koo wax sax te dama koy wax waaw ndax wax gi moom mooy cant gi dañ koy waajal ma ni kii de li mu liggéeyal Serigne Saliou danaa xam ba xam liggéeyal Serigne Saliou am nag pay wala amul fay loolu laa natt ci sama xel ma ne bu fi doomi Serigne Saliou teewul rek man daal danaa càmbaraat liggéey bi mu liggéeyal Serigne Saliou ba xam nangu na ko wala nangu ko loolu laa natt ci sama xel bu fi doomi Serigne Saliou teewul danaa xam ni kii lim liggéeyal sëñ Saliou wala liggéeyal sëñ Saliou ku ko def ngir nga am ngërëmul sëñ Saliou wala lii ñuy wax ci sëñ Saliou man du ma ko kii loolu laa xalaat ci sama xel natt ko teg te boobu maa ngi natt sama pas-pas di xool ci sëriñ bi biñ koy jullee sëriñ jiili moom sëriñ seex moom moo ñëw jullee ko biñ ko yóbboo bàq ya ba tekki laxas yi ñu ko laxasoon bay bëgg a dugal ba tey man buñ ko dugaloon rek danaa ne sëñ Saliou mi ñuy wax nangam ndax daal liggéeyal sëñ Saliou ko yóbbu Màkka moo ko jox kër Touba biñ koy waaj a dugal ci kan mi ci lañ woote ni sëriñ jiili mu sëñ Saliou mi ngi ci buntu bàq ya di ñëw. la nga doon nas yow. te la ma doon nas mooy kii li mu liggéeyal sëñ Saliou yóbbu ko Màkka bu fi doomi sëñ Saliou ñëw tey ma xam ni am na liggéey yoo xam ne nit jarut mu koy def waaye biñ koy waaj a dugal lañ ne sëriñ jiili mi ngi ci buntu bi nañ ko xaar mu ñëw. nga xam ne ni sëñ jiili keroog moo defaraat sama pas-pas ci sëñ Saliou te loolu ay natt la yoo xamee ni murit bu nekk war ngaa am fit bu toll noonu muy di natt li nga gëm ak ni nga ci toll ak li nga koy sàkkoo ba sëñ jiili ñëwee man moom mënuma wax parce que dem naa waaye li ko sëriñ Saliou yabalee mooy jiilee ñëw te jiili mooy ilimaan bul fàtte loolu ku ma sa faatu biir Touba kan ma koy jullee sëñ Abdul Xaadir moo tax ma naan ni ñuy fikroo ci suñu digganteeg suñu borom noonu la ñu war a di fikroo suñu digganteeg sëriñ bi di natt suñuy pas-pas di natt li ñu am ci sëriñ bi ndax sëñ Tuubaa mbir la moo xamee ni daa neex boo ko lambee daj ko dootoo soxlaa di leneen sëñ Bay Jaxate dafa ni sëriñ bi yaa mën a yeewus gor ba dootu fa jóg teraanga ngay yeewes gor pinti panta nga ma mbay sëriñ Saaliw ñëpp la pinti panta. waaw xam nga jëmm ji nga xamante ni. daf ñu woon bu ngeen di dugg leen ci lu rëy ndax lu ngeen di dugg maa leen ciy fekk si. allah akbar mooy sa wax ji. bu ngeen di dugg leen ci lu rëy ndax lu ngeen di dugg maa leen ci fekk si. daan ne ay bu ngeen ma xamoon. daan ne mbaa du ma fi jógee ngeen tàqali ko. ñu ne ko Mbàkke loolu moom mooy lan mu ni ma jóge fii dem àjjana kenn ku ci nekk ci sa ruq maanaam ngeen bañ di dajaloo. gaa yi jooy fa jooy yu rëy. mu ni sàllaaw de bu leen di sàkku ndimbal du ko jug dimbali leen. ku ngeen lekk àllam mu dem àjjana. xam leen seen bopp heure bu ngeen xamee seen bopp xam ma. daan ni pataas de buñ ko suulee doo xam lu mun. waaye buñ ko suulee ba waani dugg ci nga xam ne lu am njariña defoon ñu comme ay doomi boppam xam nga bërki démb am na ko may waxal. daani ko man miracle gisuma ko fi de man zaahir rek laa dund ak sëriñ bi. mu wan ma ko musumaa wan boppam yàlla rek la ma mës a wan. waaye heure boo xamee yàlla xam ko. xam ne ku bari woon yërmande la. ku néewoon ay wax la. ku mënoon a saafanteeg ñëpp la moom Serigne Saliou. yërmandeem gi mu amoon daa tiimoon àdduna.
ndax dem na bu mu jigum ne ku dul yàlla suñu borom mi sàkk mindee fi ëppoo ma yërmande ci mindee fi te ñëpp nekk fi kon nag bu sa sëriñ dee yërmande koo waxal mu mer koo wax ak yow mer xoolal sa bopp jaajëf xam naa bëgg mu yokku neex na ca kay bëgg waaye bañ mu yokku neexul ca kay bañ sëñ Fallou nga wax borom Ndindi du ñàkk nag jotaay bi nga bégal murit yi ci sëriñ Fallou moom nga wax ni mooy sarabum dëpp bu ko defee nag mu ñëw ci yaa Seyda ñu mën a tëj fi ñu tolloon ci axiru zaman bismillah sëñ Fallou. Alaaji Fallu baayu mbeen man sa kanam man sa gannaaw lu mbëgg yàlla dal di gaaw def loola mel ni ñannaaw jaajëfe Seyxi Falliloo Alaaji Fallu baayu mbeen bayu Alaaji Baara bayu Sëriñ Murtada bayu Sëriñ Mamor bayu Sëriñ Abdul Karim bayu Sëriñ Aafiya man sa kanam man sa gannaaw lu mbëgg yàlla dal di gaaw def loola mel ni ñannaaw jaajëfe Sëriñ Fallu bu ko tuddee xol yëpp naat ku nekk daal di yee salaat cofeel ci moom jébbaluwaat jaajëfe Sëriñ Fallilu moo dondu Ahmadul Xadim moo di ki baax te baaxi doom yal na nu baaxee feen jëm baaxal ku sopp Falliloo Sëriñ Fallila Sëriñ Fallu baayu mbeen Sëriñ Fallu baayu mbeen Sëriñ Fallu baayu mbeen baayu Alaaji Baara baayu Sëriñ Aafiya baayu Soxna May baayu Soxna Mbeen baayu Mamareem baayu Soxna Kunta Fallilu Alaaji Fallu baayu mbeen mooy falfale tey jii ku ko neex mu fal la ngay fale kii mooy saayibul fudala ulul fadailu maalam yahwi adun moom raw na mbooleem ñi fi yaaram si wàllu gune soo daan yi dee daan yee foore naari laaj ca nanu la Sëriñ Fallu maamam sërif la sërifun bun sërifun sërifun bun sërifun sërifun tuuma jublu ko Sëriñ Fallu du xotti saatir Sëriñ Fallu du tas yaakaar Sëriñ Falliloo du daw ku kalaaj mu may la nga génjël Sëriñ Falliloo xanniw la ana Muhammadan Muxtaaru man maa la ko way yow Seyxuna Falliloo yaa moom yëf yi may màcc laa lawlaaka Sëriñ Fallu baayu mbeen xewal yi walwali bu walwaleete da ngeen way Seyxuna Fudala Sëriñ Fallu mooy faddulun asimun sërifun farisun fadilun bakem bu soobe la kii mooy njiit te moo mat wasila lor dem na xéewali baawaan te dootul jeex ba abadan ku sopp Sëriñ Fallu ku sopp Sëriñ Fallu ku sopp Sëriñ Falliloo xéewal wër la lor dëddu la bila man hada Cheikh Fallu fi abadin xayril ila man hada tane fi xam nanu la yàlla jàmm yàgg xam nga bëgg sëñ Fall daa doy sëkk ndax daane woon muñ suuf laa ciy roy waaye ak taalibe saabaay Cheikh Ibra Fall rek moom laa ciy roy waaw ndeysaan bi mu liggéeyu jumaa ji ba yeggal da day wër jumaa ji naan Mbàkke fii la ñu yemale la fi buñ ko weesoo weesu la fi maanaam moom gisoon na lu ne sëñ Tuubaa waaye xam na ni sëñ Tuubaa kenn ku nekk ak mission bi mu lay dox la moom sëñ Fallu moo tax muy wër jumaa ji naan ko Mbàkke fii la ñu yem
yamale la fi waaye buñ ko weesoo rek weesu la fi ndokk yàlla yàlla na jàmm yàgg moom kenn du moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moom kenn du moom yàlla da ko ber mooy gëneelu yàlla Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké lam defoon rek daa doy sëkk moom sëñ Fallou dafa am benn mbokkam bu mës a jël ak fetal di ko li ñuy wax essayé di ko def ci kanamu sëñ Fallou di ko nettoyé fetal gi waaye tiimale fetal gi sëñ Fallou na ko waaye yisal yi toppale ko fële mu ne ko waaye Mbàkke lii dara nekku ci sëñ Fallou na ko waaye lu dara nekkul da nga koy féetale fu dara nekkul waaye man Fallou Galas fii daraa ngi fi kon ndokk yàlla jàmm yàgg daa mel ni waxtu wi xëccu na jëm ci jeex yaa Sayda tey nga indi loon ñu axiru zaman muy mujjugu jamono ñu yaatal ci lu am solo li ci Serigne Touba wax yaakaar naa taalibe yëpp dégg nañ ko li ci am solo nag mooy nit ki boo ko bëggee lam la digal da nga koy def lam la tere nga bàyyi ko waaye diw laa bëgg rek lam digle nekkoo ca lam tere bàyyiwoo ko da ngay nax sa bopp te nit ku baax du nax boppam yan kàddu ngay tàggoo. kàddu yi ñuy tàggoo rek di mottali sëriñ bi nee na waday fa akrimu isa ataakumu wa akrimul karima isafaakumu bu ngeen amee gan na ngeen ko teral waaye képp ku ngeen gis rek te mu gën leen na ngeen ko jox wàccu waayam mu ne udu marida muslimin lillahi kunu xayaatikum anil malaahi na ngeen seeti seen mbokkum jullit mu feebar te yàlla rek tax waaye na ngeen jeexal seen dund te ci yoonu yàlla waaye sëñ Xaadim fii sëñ bi jeexale ci Cheikh Mouhamadou Fadal ndax dañoo nekk ci weeram muy Kazu Rajab su ma juumul ci lañ ne te waaw ci Kazu Rajab lañ ne waaw ci Kazu Rajab lañ ne bi ñu nekkee ci Kazu Rajab Cheikh Mouhamadou Fadal wax nañ ne bi mu ganee jamono ñu ñëw wax ko ku tedd ki dafa ne leen Ahmadou na leen jox rek Ahmadou li ci des nañ ko xool wax nañ ne bi ñu eggee dañoo gis ci asamaan si alfadil gi mooy ngëneel mooy firi ngëneel waaw te innal fadla bi yadillahi yuti man yasha wala du fadli azim la suñu borom wax ci alquran waaw mu judd indaale ñetti fani koor ñëpp wax nañ loolu kon xam nga ne kii moom suñu borom a ko tànnal boppam sëriñ bi tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye mu donn ko roy ko waaye nag donn yonent bi suñu borom jox ko kun fayakun moo tax sëriñ bi sa sekk waykat ba naan ko moo di bahrul anwar moo di kanzul asrar moo fi gën bagànnaar Sidi Fallou Mbacké maa ngi woy sama seex ngën gi képp kuy seex ki mayam yi dul jeex Sidi Fallou Mbacké waaw insha allah ñu gën cee yaatal waaw bu boobaa spécial sëñ Fallou lay doon insha allah xanaa dañuy santaat rek mbokku taalibe yi waaye sant nag suñu wasila maam Cerno Ibrahima Faati imam ibnu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ziare Seydina Ousmane Mbacké magam di ziare Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi seen di wasila ñoom ñëpp di ziyaare sëriñ Basa Seck sunu wayjur soxna Mame Seynabou Ndiaye di ko ñaanal suñu borom woyefal yaramam ba li mu yéenee am liggéeyal l'islam ñu ngi koy ñaanal ci barke Cheikhul Khadim ñu mottalil ko waaye nag mu fekkee ko di ziyaar ya Maria ca France di ko ziyaar bu baax a baax di ziyaar sëñ Abdoul Ahad Mbacké di sëtu Cheikh Mouhamadou Fadal mi ñu ngi koy ziyaar bu baax waaye sëñ Xaadim ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax di la ndokkeel di ziyaar sëñ Mbay sunu mag ji ak sëriñ bi waaye nag di may nag sama wàll ci émission bi ndax li ñëpp bokk kenn du ko séddoo kon sama wàll ci émission bi maa ngi koy may sama soxna Adama Diop dëkk fële ca Boune waaye mu ngi koy seetaane xam naa ca Touba maa ngi koy may sama wàll ci émission bi moom ma abiyal sama brodé bu macha allah bu xéewale bi waaye nag sama tailleur bi ñawal ma ko di sopp na bi Couture nekk ca parcelle unité 3 numéro téléphone am di 77 030 33 79 Tigo bi di 76 671 70 51 di ziyaare soxna Bali Muntaxa fële ca HLM. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi ñaan yàlla defal la jàmm. amiin ñi seq jotaay bi yëpp ay ndaw nañ Sëñ Tuubaa daa mëdd seeni xol ba boo leen gisee teg leen i mag émission bi lii la laaj Baye Falma la ñu wax ay gone fi toog di waxtaan ak seeni morom kon yàlla na jàmm yàgg yàlla nañu ko tedd gi defal xéewal yan kàddu ngay tàggoo Cheikh bi. xanaa di sant rek ñu ngi sant bu baax a baax mboolem ko doon bàyyi xel jotaay bi waaye di nuyoo bu baax a baax tey ziar waa kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké comme ni ma ko waxee sànq nga xam ne wax dëgg yàlla bàyyi nañ ma xel lool te Serigne Touba rek tax di ma ñaanal di ma jàppale ci lu bare bari di ci jiital Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdourahmane Mbacké waaye di ziar baax Serigne Ibrahima Mbacké mi nga xam ne mooy sama buntu ci Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké waaye di ziar bu baax a baax Serigne Mamor Mbacké mu sëñ Habib sëñ Abdoulahad Mbacké ak sëñ Maam Cheikh Mbacké ñu ngi leen di ziare bu baax a baax mu mel ni bu nu limee sax dana am ñu nu bàyyi waaye képp ku bokk waa kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké rek ñu ngi lay ziar
di ci jiital kilifa ya Mbàkke waaye di ziare mbokki taalibe yëpp nag bàyyiwuñu kenn waaye di ziare bu baax waa Thiès fee ma jóge nga xam ne wax dëgg yàlla moom macha allah gis naa jàpp gi ak jàppale gi waaw wallaay bëgg nañ ma lool te sëñ Tuubaa rek tax waaye di ci jiital ki nga xam ne moo yor sunu lépp muy Sëriñ Taala Njaay nga xam ne tey jii même bu ñuy jàngi sax maanaam ci moom lay jaar ñu ngi koy jaar nga xam ne bi ñuy ñëw fii macha allah lu ne def na ko ñu ngi koy jaar bu baax a baax tey ñaan yàlla suñu borom yokk ay xéewlu di jaar Sëriñ Xaadim Géey di sama mag nekk ca France moom it lu ne lay def ci man wax dëgg yàlla di jaar baax it Sëriñ Mbay Njaay mi nga xam ni këram laa jóge fa laa yendu fii ci Dakar ñu ngi koy ziare bu baax ak soxnaam nga xam ne toppatoo nañ ma macha allah ñu ngi leen di ziare bu baax a baax ak waa Thiès yëpp rek daayira sopp Xaadim ziare nañ leen bu baax daayira sopp sëñ Saaliw ziare ak turandooy Xaadim Rasul yi nga xam ne xam naa ko ca laa bokk waaw nga xam ne maa mbooloo la mu yaatu ñu ngi leen di ziare bu baax a baax waaye di ziare ñëpp rek bàyyi woon kenn kuréelu soppee xaside yi nga xam ne moom daayira soppe la dan maa soppi ngir Serigne Touba jug ngir jàppale ma ci xaside yi tuddee ko ay soppe mën leen tuddee ko soppee xaside yi ndax sama jëmm ji nga jàpp nañ ne ku ñu sopp rek xaside yi tax yàlla na jàmm ñu ngi leen di ziare bu baax di ziare mbokki taalibe yëpp rek waaye di ziare di lay ziare bu baax sëñ Xaadim ñu ngi lay ziare bu baax baax ndax yow ku baax nga ndax fi ma ko teg mooy bëri na jotaay yu ñuy daje waaye ni nga mel nii noonu nga yow da nga naturel te loolu dafa jafe ci jamono ji macha allah da ngay dund sëñ Tuubaa ndax ku fekkee say jotaay lu bari kon ñu ngi lay ziare bu baax waaye di ziare bu baax Serigne Mbaye Sall mii nga xam ne tey ji bu ma téewee fii ginnaaw yàlla ci moom la jaar ñu ngi koy ziare bu baax a baax ziare sëñ Ibrahima mi nga xam ne moom journaliste la ci daara ji Ibrahima Khalil nga xam ne wax dëgg yàlla damay faral di wax dalaa sopp lool waaw sànq rek bi nga ñëwee sànnante nañ ay xeer moom la njëkk a jox micro Africa 7 ci màggalu Touba Kazu Rajab bi télé bi ubbi waatee yaa fi njëkk a yëkkati xasida loolu rafet na yàlla na jàmm yàgg ndeysaan soxna Jaara ñaa ngi lay ziare bu baax a baax kàddu yi macha allah yàlla na yàlla gën a barkeel xam-xam bi te yokk xéwal yi bu baax a baax barke sëñ Touba Mbay yan kàddu ngay tëjee Xaadim xanaa di sant sunu waajur wa nga xamante ni bu waxtu wi jotee rek day bàyyi yitteem yëpp muy bàyyi Ceerno di sa waajur yow Baye Thierno Niang Baye Thierno maa ngi koy di ziar bu waajuru baax. Xaadim Bamba bu waxtu wi jotee day bàyyi yitteem yëpp mu daw saa su nekk daf ma koy wax ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram ci darajee Seexul Xaadim ak sunu ñooñu nga xamante ne ñun ak ñoom a bokk bàyyi mu daaw ak ñëpp rek ñu ngi leen di ziare may ziare baax a baax sama soxna ay sa moom Sëriñ Saliou di ko ñaanal jàmm ak tawféex ak sutura ak taranga bu baax a baax ak ay waajuram yëpp noonu rek laay def di ziare soxna Kati Thiam di ko wax xéewal yi ñëw na maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm xéewal yi bari na maa ngi ñaan ci darajee Sëriñ Saliou mi tax nga jëf ko yàlla na la Sëriñ Saliou teg ay xéewal soxna Kati Thiam mu Mbaye Saliou maa ngi ko ñaan suñu borom defal ko jàmm ajaratu leen a juuf ca loolu de xanaa mooy tëj ñaa ci Xaadim Bamba Muhammad Xaadim même ma ñëw loolu mooy bokkoo ji waaye am soxna leen a juuf sopp Seydina Muhammad ca diwaanu Arabie Saoudi mook rakkam tonton Ndiaw maa ngi leen di siyaare bu baax a baax di ñaan suñu borom defal leen jàmm tonton Ndiaw sa taxawaay rafet na ci man ki ma ñawal nag mooy Abo Création numéro mooy 77 805 24 46 77 805 24 46 maa ngi sant ñëpp nag bu ma fi waxee loo xamante ni waxul nan ma jéggal te xam ne sama bëgg a dem am na ñoo xamante ni dun morom ku leen laal nga xool yëpp képp ku ma drapé rek xamal ni yaa ma njëkk a drapé waaw maa ngi jégalu ñëpp jaajëf sëñ Xaadim maa ngi jégalu bu baax a baax ci kii bi waaye li la gën a jege saa su ne rek moom ngay te temps bi moo xaw a xat ba yu bari danga koy kii waaye sama waa kër laay sant bu baax a baax fi nga xam ne fa laa jógee di sant sama waajur wu jigéen waaye di sant sama waajur wu góor yi nga xam ne tey jii mu ngi ci bët nga xam ne lu ne ci man rek moo ko def ci sama jëmm ji ñu ngi koy sant baax tey ñaan yàlla suñu borom yokk ko ay leeram te dolli ko ay ngërëm barke sëñ Tuubaa waaye di sant bu baax sama soxna si bopp say soxna wala sama soxna waaw xam naa soxna yi si def dinañ ñëw waaye amagut waaye maa ngi koy sant ndax ku baax la waaw ku baax la macha allah ku ñu jàppale la ndax soxna si jàngkat dafa xaw a doy war ñun dañoo xaw a maanaam yàlla na jàmm yàgg waaye ab murid di sant bu baax a baax yàlla na jàmm yàgg soxna yi nekk ci kër ga ak mag ña jaajëf ak ñu mag ña daal ñu mag ña waaw xam nga li neex mooy ab murid daa jonge ab murid ak ko ñoo jonge mën a toppatoo soxna bañ ngeen ko ba bu ñuy bëgg ànd ak yow sax yow soxna si bu pour génn danañ fexe ba da nga laal jesneer bu am solo ñoom it ñu def seen bàyyi laat bu am solo wala ñu def seen grand bu am solo te ku ñu gis duñu wax ni kii mooy sama jabar xam kii mooy sama jabar dañu naan déet soxna saa ngi nii waaw soxna saa ngi nii
waaw te bëgguma ko kii waaw soxna si maa ngi tuub de daa mel ni café laa yittewoo woon foofu waaw bu ko defee moom yooyu xeeti wax waaw soxna yi tamit digg lool da ngay xëy suba ñu ne la ah man de tey ceebu jaalibatu maraaxib laa la bëgg a toggal nga xamee ni buñ koy nduggi lañuy commencé yaqulu Abdullahi wax wa Ahmadu di ko woy nànk-nànk bu ñu soxna jàmbaar la ci moom mi ngi noonu kon mi ngi noonu xam nga yooyu ceeb yooyu doo lekk tooke doo xëy suba rek sa biir di niwi di dem waaw di segg café di jàng xasida yow da ngay nekk à l'aise da nga koy digérer nicement waaye am na ceeb yoo xam ne ak xeetu toog yoo xam ne gars yi seen biir yi day niwi ca kaw la jëm yàlla jàmm yàgg yàlla nañ ci yàlla musal maa ngi jaajëfal techniciens yi ma àndal xam naa émission la ñuy def waaye am na ñeneen ñuy def émission ci biir yàlla na yàlla muccal leen Babacar yàlla la yàlla jàmmal waaye yàlla na ma yàlla àtteeg yow maa ngi ñaan yàlla defal la jàmm ak càndum maa ngi lay siyaare yow ku baax nga waaye Babacar da lay yóbbaale ñaari paa bi maa ngi ñaan yàlla defal leen jàmm waaye gis naa fi borom verre yoo xam ne namoon naa ko maa ngi ñaan yàlla defal ko jàmm waa RV Jeune ki fi ne woon léegi lu mu tuddati waa pot ay waay pot yàlla nekk kaas waaw barkeb Sëñ Tuubaa yàlla na jàmm yàgg waaw soo yàlla nekk soo wala paan waaye di jaajëfal bu baax ki nga xamee ni moom ndeysaan jamono yi dafay ñaw yu rafet di ma ko jox damay taxaw sax wuy ma li ma ngir jëmmi Sëñ Tuubaa yëkkati leen caméra bi tuuti ma taxaw waaw koy waaw mi ngi nii ñu koy wax Oustaz Sène nekk ci diiwaanu Jàmmagën xam nga ab murit moo mën a ñawlu murit xaftaan bu ko defee mu rafet yére yi lu mu ci def mu rafet te lii ku ko xool ñaari fan laa ko jox tusi bi mbay ñaari fan laa ko jox tusi gi mu ñawee ko yéene bërki démb laa ko jox démb la ñëw bi pare ci kuddi oustaz maa ngi ñaan yàlla defal la jàmm am na ñuy ñaan yére bi bare na nag man moom ñaanuma yére bi damaa bëgg nga jënd rek jox oustaz mu ñaawal jeex na numéro oustaz boo ko defee nag daa toog ci plateau bi wax ko danaa ko def moo toogee ci plateau bi yaag Babacar mais di wax yéen ñaar ñëpp danaa leen jox yére kon baax na te mbasin riche laa leen jox wala jesneer addi Sëñ Tuubaa ku ñu jox mbasin wuyaay yooyu duñ ko sol barke Sëñ Tuubaa ñun ko jox ay wuyaay yooyu moom oustaz dem leen di ñawlu ci moom ab murit la te mën na ñaw murit numéro mooy 76 862 76 862 99 39 76 862 99 39 oustaz Sène yàlla na yàlla defal la jàmm ak xéewal ak mucc ak yokk luñ fi wax bu jubee ngeen xam ni baax ak suñu borom la lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko xam ni mati dig doomu aadama la ak baax dañ ko bëgg te dañoo bëgg lu baax moo tax waxtu wu nekk rek ñuy soññee jëmle ci lu baax moo tax lu ci dëng rek na ngeen ñu ko jéggal te xam ni defar rek mënu tax a jóg waaye offensé kenn wala dal ci kaw kenn taxunoo jóg ay taalibe lañ yoo xam ne dañuy sàkk ngërëmal Serigne Touba kon yàlla na suñu borom boole xol yi defal ñu ak dégg ak topp darajey Seydi Ibrahima Fall ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ba alxames ak jàmm jërë ngeen jëf